xam nga léegi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jot na mu ganee àddina. ñaata at après Jésus-Christ mu war a ganee àddina. seetkat yi doo ko xaar. boroom xam-xam yi daan ko xaar. daan ko waxtaane gan waa ji kañ lay ñëw waa ji ñuy xaar kañ lay ñëw. kiy sauver àddina bi kañ lay ñëw. ki borom leer gu guddi gi kañ lay ñëw. borom jikko yu rafet yi kañ lay ñëw. ki leen téeri yonent yi yàgg annoncé. ñiy seet di ko seet borom xam-xam yi di ñaan yàlla naa ko fekkee. xam nga dañuy wax ni Salman al Farisi. dafa mas a jógee dëkkam. Faris li ko dugal ci lislaam fekk ñu nekkoon fa doon jaamu safara. mu amoon fa ay problème ak waay juróom te baayam buur la woon ñu génne ko dëkk ba mu dem. benn caravane gis ko sàcc ko ni ko cëfit yóbbu ko ñoom dem jaay ko fekk mu yoroon quelque xar ne dafa bëgg a ànd ak ñoom dem gars yi ni ko waaw ñëwal mu gis benn caravane ni ko dama bëgg a ànd ak yéen dem ñu ko ñëwal mu ñëw ñu ko coppet yóbbu ko dem jaay ko ñoom jël alal ja ñu koy jaayante ba mu agsi ci benn labbe jënd ko mu koy servir labbe bi nekk ak moom ba nekk mag yëg ni léegi mu génn àddina. mu woo Salman mu ñëw mu ne ko Salman man dey maa ngi lay dénk xawma ba xam danaa ko fekkee wala duma ko fekkee. waaye am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono. bu ñëwee foo ko fekkee yow na nga ko gëm. ni ko moom dey dëkk bi muy nekk dëkk bu bare tàndarma lay doon. mu ne ko benn. mu ne ko nu ma koy xamee Salman dañ ko nu ma koy xamee su ma gisee mu ne ko dëkk bu bare tàndarma lay nekk te moom du lekk sarax te buy dox du gestu. buy gestu yaram yëpp lay wëlbati. di ko buy dox buy gestu yonent bi du taxaw di def nii. day wëlbatiku boo doxoon nga yuux ko Muhammad day taxaw wëlbatiku jàkkaarloo yow. mais du gestu. mu ne ko buy dox du gestu. du lekk sarax waaye dana lekk hadiya. di ko boo ko fekkee ci mbooloo doo ko jaawatle de doo ko laaj di nga xam ni kee la. waaw sallallahu alayhi doo ko fekk mukk ci mbooloo bi naan waa ana kan moo ci Muhammad. wallaay doo ko def de booy ñëw di xam ni kële la. ndax bu nekkee ci mbooloo da leen di sut toujours. bu ànd ak mbooloo mu njool da leen di sut toujours bu ànd ak mbooloo mu gàtt da leen di sut toujours tuuti. da leen di génn lu mbooloo mi bare da nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bopp bi génn ci biir mbooloo mi. sallallahu alayhi wasallam. moo tax muy wax ko loolu ni ko nag boo ko fekkee ci mbooloo di nga ko xàmmee. moom de du lekk sarax waaye dana lekk hadiya ni ko ginnaaw ga nag. am na benn marque bu ca nekk bu xaatimu nabi ci digg ginnaaw ki àddina continuer di dox. Salman di dox ba góor ga génn àddina Salman dajale la mu am bëgg ñibbi Faris foofu la ko beneen karab bu gisaat ñuy dem mu àndaat ak gaayoo ak ay xaram ñu sàccati ñu ne ko waat ci ñëpp sàccati jël alal ja yóbbu ko dem jaay ko Madinatul Munawwara moom am ku ko fa jënd mu nekk ci tool bi di àjji tàndarma benn bis mu yéeg ci kaw tàndarma gi di àjjil tàndarma borom tool bi jekki-jekki rek am waaju ñëw dugg si di waxtaan ak borom tool bi ñu ngi ci suuf moom Salman a ngi ci kaw garab gi di àjji tàndarma waaw dégg waaj naan ko sa waay yëggali xew ci suñu dëkk bi la mu ne ko lan la mu ne ko daal dafa am benn waay bu fi dikkee bu jógee Màkk waaj daal nee na ab yonent la nee na Muhammad da la tudd rek Salman xel mi dem ci mu ne kër bu bëgg a wàcc bu gaaw kër farf ni ci suuf pir daanu daw si ñëw taxaw ni sëñ bi anamu kan la fu mu nekk anamu rek waaj tëgg ko pes teel di ko jàmm dina lijjanti loolu. ñuy taxaw say kilifa taxaw di wax nga ñëw dugg ji ayca mu daal di dem yoonam. ndeysaan. mu daal di dem liggéey ba liggéeyam jot mu wàcc mu daal di ut ay tàndarma yu rafet moom Salman. ëmb ko ba mu jekk ñëw dugg ci mbooloo mi. ñëw ba fekk Rasulullah mi ngi toog saaba yi wër ko Salman di jéggat nit ñi di nuyoo ba agsi ci moom yëkkati tàndarma bi ni ko am lii day maa la ko sarax daal di ko koy jox. daal di roccee ko dem taxaw na la di ko xool mu gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tekki ëmb tàndarma bi teg ko ni saaba yi ay ci bismillah ñëpp ñu dugal seen loxo waaye moom mu gis mu téye loxoom Salman ne waa jaangi Salman ñibbi ci ëllëg sa mu utaat ëmb tàndarma takkaat ko ma mu jekk ñëw fekkaat Rasulullah ni ko lii de maa la ko jox hadiya daal di roccee ko waat taxaw
mu gis Rasulullah tegaat ko ni taawee ay ci bisimilah ñëpp dugal seen loxo moom it mu dugal loxoom jël benn mu remarqué loolu. bi mu ko gisee kanam gi mi ngi rayone yéen yi mi ngi sëq rip xef yi ñu ngi gudd. bakkan bi rafet lèvres yi rafet trop mu am menton bi nii sikkim bi yow divisé wu. sallallahu alayhi wa sallam. karaw gaa ngi brillé mi ngi ko xaaj ci digg bi diw ko olive peñe ko mu wàcc mu ngi teg ci ëppal yi karaw gi dafa fin dafa sew. rafet na. trop sallallahu alayhi wa sallam. mu gis ndombay baat yi ci ëllëg Salman moom ñu soxlaatu la xam li ci des duggee ci lislaam foofu egsi guñ fa xam nga. mais pour ñi nga xam ne ñi ngi ko doon xaar moo tax ma wax la loolu. d'accord. ginnaaw gi ci la Salman mais naa ko eggale rek. waaw nañu waat na histoire bi jeex. waaw parce que ñi ngi yëg bànneex. ma ngoog ñi ngi dund bànneex. Salman nag léegi li ko sang waaye labbe ba waxoon. gis na lépp mu des benn mu des ko benn muy. xaatimu nubuwa bi mu toog ba benn ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan def at mu nekk bu saaba yi toogee daan leen képp koo xam ne def nga ma wala nga tooñ ma man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jéggal naa la ci xol bu sedd guy képp koo xam ne def naa la wala ma tooñ la maa ngi lay ñaan nga jéggal ma boo ko mënul ngir yàlla fay ma fayeeku ma fay la. mu def noonu ñëpp ni ko yaa Rasulullah yow kay xam nga ne yow doo tooñ kenn yow kay ñun ñoo la amel nangam Salman nii loxoom ni man am na loo ma defoon lu ma la munta kii lu ma la munta jéggal loo xam ne man foog nag ma koy fay rek ñëpp wël bi di ko xool Salman ni ko yow lan ngay wax nii mu ni ko mas ngaa jël benn caru garab bàcc ma ko ci digg ginnaaw te loolu dama koo bëgg a fayu ndeysaan Omar tëb ni ko Salm yow kaay ma tëdd jox law yat nga dóor ba doyal maag sama njaboot nga dóor ba sonn ba toqi te nga bàyyi kii bañ koo laal. Salman ni moom rek ku ne dikk ci saaba yi ni ko Salman kaay ma jox la lii ak lii te nga dóor fii ba doyal nga def lu la neex te nga bàyyi kii bañ ko mu ne moom rek fayu rek. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne kon kay comme noonu la bàyyi leen ko mu fayu wax na dëgg daane ko booba nag damaa def yaramu neen nga dóor ma yar bi ci digg ginnaaw Salman jërub yaram taxaw di ko xaar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëkkati mbub mi Salman nag gis marque ba mu doon wër sànni yar ba daw laxasu ca. ni ko xam nga ne sa ginnaaw gu tedd gii kenn du ci teg yar. lii rek la moom ma manqué woon moom laa lii laa manqué woon ci li ma sama saaba boo waxoon lii laa jotul woon a gis. ni ko muy signe boobu nga xam ni moo nekk ci digg ginnaaw gi wane ni kii mooy le dernier des prophètes. xaatimu nubuwwa. muy noonu la Salman gisee loolu nga xam ni bët bu ca tegu borom texe na. donc kon annoncé kat yi yàgg nañu. les Indiens 5000 ans avant Indou yi annoncé nañ ni am na rasul bi dina ñëw. le Kalki Otar lañ koy tuddee le Kalki Otar. boo demee dans les écrits indiens en sanskrit le sanskrit benn texte indien la ancien de 5000 ans. maanaam l'indien langue indien Inde yi quoi. Inde waaw. bu yàgg 5000 ans avant Jésus-Christ la ñu wax annoncé ni am na rasul bu yonent buy ñëw ci mujjug jamono. le dernier des prophètes le Kalki Otar. ñu ni dëkk bi muy ñëw benn presqu'île arabe yi lay doon benn ci terre arabe lay doon. muy Màkka moom day baayam dafay tudd Vishnu Bhagat mooy firi Abdallah. loolu mooy tur wi. mooy tur wi. ñu ne yaayam dafay tudd Omanabit. mooy firi Amina ci langue indien le tout. le Kalki Otar dañ ki ñuy def loolu ki traduire texte yooyu. Vayat Prakash c'est un brahman la indien la ingénieur la scientifique la. moo traduire kii texte yi moom il n'est pas musulman. D'accord. mais mu ne carrément texte yi il parle de Muhammad. D'accord. le prophète de l'islam lay wax lii la. et ñu indi ci explication yi xam nga le Veda dañ koy diviser en plusieurs formes ci 3e chapitre bi ci lay expliquer yooyu dafa am le Sam Veda le Taxarxa Veda le kii Veda ay Veda yu bari la quoi. yenn yi dafay ñëw sous forme de poème yi dafay ñëw pour expliquer li nga xamante ni si mooy les anciennes connaissances ñi ko doon déglu ñi ko doon transcrire ñi ko doon bind moom la ñuy wax les surutis. ceux qui écoutent le rusti et les surutis le rusti mooy message bi les surutis mooy ceux qui écoutent et entendent. le rythme des étoiles le rythme du cosmos.
les révélations la connaissance il écoutait juróom-ñaar lañ doon woon ñu daan toog déglu di jot révélation yi di ko wax ñu koy bind ok xëy na ñooñu ay yonent lañ yoo xam ni duñu ay nabi mën nañ nekk ay mursal kenn wax loowu leen mais ñooñu annoncé woon nañ ko il y a 5000 ans avant Jésus-Christ ñi daan seet ci biddéew yi xool ba ni waa ji war naa gane àddina léegi mu ñëw Abdul Muttalib yàlla may ko doom ya mu amoon mu ne woon yàlla bis boo ma mayee fukki doom yu góor ak benn danaa jël benn bi sacrifier ko jaamoo la ko sante la ko yàlla may ko doom yi mu bëggoon ba mu am fukk ak benn ba di Abdallah bi war a jur Seydina Muhammad parce que dañu woon dernière bi moom lay rey te dernière bi mooy Abdallah ba pare nag mu attaché wu ci Abdallah bëgg ko lool léegi nag sa waay xaw a jéem a fàttulu affaire bi noonu moom Abdul Muttalib waaw xam nga Abdallah am na ñeneen ñaar ñu mu bokkaloon ndey kenn ku ñuy wax Hachim ak keneen ku ñuy wax am na ñeneen ñaar ñu mu bokkaloon ndey ak moom ñoom ak Abdallah ñoo bokkoon ndey ak baay mu toog est-ce que Abaa Talib bokkut ak moom ndey ak baay na Abdul Muttalib seen baay waaw xam nga Abaa Talib waaw Abaa Talib baayu Ali voilà Abaa Talib ak Abdullah yaakaar naa ñoo bokk ndey ak baay mu ngoog Abaa Talib ñu ngi woon ak Hachim ñooñu la bokkaloon ndey ak baay defe naa des na keneen su ma juumul ci ñi mu bokkal ndey ak baay am na jigéen tamit parce que am na jigéen yaakaar naa ni ca bi muy lim jigéen ñi mu ci xilaas yi Seydi Hadji Malick cité na ko barakallahu Arwa Ashiqa Arwa yaakaar naa Arwa la Cheikh El Hadji Malick wax Arwa très bien Arwa la wax ndeysaan waaw ci jigéen ñi góor gi nag daal di xaw a mel lu fàtte la mu diggee woon mu toog ba mu benn guddi mu dégg benn baat yuux ko benn xaatif ni ko Abdul Muttalib la nga diggee woon ak sa borom def ko problème am na waaw problème am na kay góor gi yow xëy suba waaw lii moom day maa ko diggee woon ndeysaan xaw ma koy toogaat mu tëx-tëxlu toogaat guddi ga baat ba dellu siwaat ni ko yaa Abdul Muttalib la nga diggee woon ak sa borom def ko sa waay fait semblant de ne pas comprendre baat bi insisté dellu siwaat ni ko yow Abdul Muttalib la nga waxoon sa borom def ko sa waay xam na kon pexe jeex na mu xalaat na la war a def xamu ko mu dem seeti benn làbbe ni ko man daal damaa am problème mënu ko luy problème bi mënu ko damaa nësëroon ni moo tax léeg-léeg nësër dara loolu wolof di wax nësër loolu nësër da nga ko def man nësër su ma amee nangam def nangam su ma yàlla yoo ko yàlla boo ma may mas naa daal Ali Abi Talib boobu Ousseynou ak Assane dañoo wànnent Alioune feebaram moo nekkoon Apollo moo ko doomam d'accord dafa leen daan dal lu bëri wànnent Ali Abi Talib benn bis Ousseynou ak Assane am wànnent bu méttee moom Alioune mu ne yàlla sama doom yi day boo leen wéraloon ci seen wànnent bii dinaa woor 3 fan yu toftaloo jaamoo la ko sante la ko yàlla wéral leen waaw mu des koor gi yàlla bul jéem a dugg ak yàlla ci defante noonu laa ko mën a tuddee ci débat boo ko woowee ci la muy bu ko woo ci xeex wallaay mu di que yàlla ni ko d'accord yàlla wéral gaa yi wér plein taf Alioune ni kon woor a ma dese te Alioune xam nga ni koom-koomam barewul Alioune woor muy jamonoy tàngaay woor gu méttee ba dog jot mu dem ba ñu indil ko li muy war a dogoo mu tiim ko nii am jenn waaju taxaw ci buddu kër yi waaye yàlla dey mi ngi yalwaan waaye yàlla ju xiif mi ngi yalwaan ko sarax lu muy dund Alioune xel mi dem ci nii yàlla ne du ngeen mën a gëm lu dul di ngeen di saraxe li ngeen gën a bëgg dëgg la mu woo waa ji ni ko sëñ bi kaay mu ñëw mu ni ko ay ci bismillah tebal ko ndab li waa ji di ab ndóoyeen dank ceeb ba lekk ko ba mu jeex takk raxas bool yëy yax yi sànni leen foofu seen xottu bool raxasu dem yoonam ndeysaan Alioune enchaîné wooraat est-ce que yaa ngi dégg ndax amatul lu mu dogoo
mu naan ndox rek enchaîné wooraat deuxième jour bi demaat ba dog jot waaye am waaju waat jomet ci buntu kër ga daal ni waaye yàlla day mi ngi si yelluwaan jullit bu baax bu koy sarax lu mu dogee lu mu lekk ndax dafa xiif Aliou xelam demaat ci la yàlla waxoon du ngeen mën a bëgg du ngeen mën a gën du ngeen mën a baax lu dul da ngeen di joxe li ngeen gën a bëgg mu woo waaja mu ñëw mu dib ngayeen mu ne fuuf bool bi daal di koy sànni ay xottam moon ko ginnaaw dem Aliou enchaîné troisième jour bi mu demee ba doog jot mu xëm waaw xam jot na nag dafa xëm waaw ñetti fan yoo tegle wallaay ndeysaan ndox rek ngay naan continuer ak kattan dafa nekk borom kattan moo tax xam nga bu doon ñëpp njaga sàmba woor loolu moom xam naa ne moom man dinaa ko man sax xam naa mbayee ni ñoo ko dul man ñoom alaaj dut kenn maa la ko wax ngayeen boo bëgg a woor loolu cooway bare rek nga ab ngayeen wala ñangeen nga ne ko wooral ñetti fan coow lay bari rek waaye du ko def de ndeysaan yoo xam ne doo dog maanaam da ngay naan ndox rek continué waat ndeysaan yàlla wàcceel ko benn palaat bu jógee ci boo xam ne bi mu ñëwee lépp lu nit di xalaat ci lekk yu neex ma nga fa mu wàlli nabi taalib yàlla defal na ko lu mel noonu ndeysaan mu nekk sant ak ngërëm ci moom moo tax nag Abdul Muttalib dem seeti benn làbbe di ko ni ko sëriñ man daal dama am jaaxle muy ko luy sa problème mu ne ko man kat dama waxoon ni su ma amee fukki doom ak benn dinaa rey benn bi sante ko yàlla léegi nag am naa fukki doom ak benn bugguma ko woon a def waaye dafa am baat buy dikk ñetti guddi di ma wax ni ma Abdul Muttalib la nga nësaloon ak sa borom def ko kooku ni ko yéen labbe bi ni ko yéen seen dëkk bu nit reyee nit ñaata lay joxe déya mooy jot ba yii amul woon loi yi amul boobu bu nit ma saana rey nit day jot pour bañ vengeance benn cascade de vengeance gisoo yéen bi sax bi muy war a bi ñu ko bëggee rey waa Màkk bi ñu ko bëggee rey dañuy ne waa Paaleen waaw indi waa Paaleen indi ay lenn ci ay nit waaw waa Mbayeen indi waa Waddeen waa Ñangeen waa Mbengeen léegi bu ñu ñëwee dalandoo ci kawam reyandoo ko bu ñu laajee diya waa Paaleen dañuy comp ci seen alal waa Ñangeen comp waa Mbayeen comp nga xam ne diya bi du diis mi ngi noonu moo tax nag moom it mu ne góor gi ni ko labbe bi ni ko yéen bu nit reyee nit dee ba ñaata la mu ni ko fukki gëléem ngay jote ko mu ni kon boo demee da ngay wantale mooy da ngay def benn genre jeu boo xam ni dañuy sànni bant da ngay teg na le Abdallah teg na le fukki gëléem yi bu ñu defee tirage bi bu dalee ci gëléem yi nga rey gëléem yi bu dalee ci Abdallah nga dolli ñu dikk def noonu teg na li fukki gëléem yi góor gi génnee fukki gëléem teg ñu def tirage bi mu dal ci Abdallah mu génnewaat yeneen fukki gëléem dolli defaat mu dal ci Abdallah mu génnewaat fukki gëléem dolli defaat ñu koy def ba mu mat 100 gëléem mu soog a dal ci gëléem yi mu soog a mën a jot bakkanu ki nga xam ne mooy Abdallah ni ay ca rey leen rey gëléem yépp la wëroon foofu tan yeeg till yeeg bukki njaa àll yi toog nañu lu yàgg loo xam ni soxlaatuñu sax ndawal ndax gëléem yi ñu ngi leen sànni ci àll bi kenn mënu ko lekk yàpp yu bare na maa màkk dañoo saaxi ba xamatuñu li ñu def est-ce que ndeysaan te pourtant sax moom dafa mel ni moom bëggoon na sax def nisër bi mais waa màkk ci boppam ñoo dajaloo noon yi ne ko lii boo ko defee day nekk aada waaw parce que sama Cheikh Hadj mu ngi wax ci xilaas ni xaaluhu laa tafaal biza abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam tam lii boo ko defee dina nekk aada joo xam ne ci biir giir fihri dootul dëj ku am fukki doom rey kenn waaw fu ñu uti loolu tax ñu sàkk ci pexe dem solution nam diiri Xaybar effectivement dem seet nag Xaybar seet kaahin bi waay góor gi boobu moom amul buggul sax xalaatul ci xolam fasul yéene rey Abdallah waaye yàlla moom toujours da lay nattoo yooyu rek waaye dafay sauver nit ka ndeysaan ma am na fu ma mësadee ku naan ci réseau yi nii ku naan yàlla joo xam ne day wax nit naan ko reyal sa doom kooku maanaam mel ni yàlla li tax mu ne yàlla ni Ibrahim rendil Ismaïl yàlla nangam ma ni ko yow de xam loolu xew xam lu mu bëggoon yàlla dafa am lu muy jàngale rek waaye yàlla du seetaan ñu rey ko ndax seetaan lu ñu rey ko dëgg fu mu ko ma sa waxee intervenir na ba rey amul buggul kooka dee kii yéen nit ñii yéen ñi nekkul ci lislaam yéenay jàpp nit sacrifier ko rey ko
waaye l'islam mosu ko def. déedéet l'islam du ko def. nit ñi fi daan jaar civilisation yu jëkk yi. ak yu mujj ñoom ñëpp dañoo gëmoon sacrifice humain. buur yi dañuy jokk rek daal ni foog ngeen jàpp ab jànq bu mel ni rey foog ngeen jàpp xale bu mel ni pour mu taw ngeen rey xale bu jigéen bu mel ni jànq bu mel ni ku mel ni ngeen rey pour mu taw. bu ngeen bëggee tool yi baax da ngeen di rey lii loolu ñëpp ko daan def suuf l'islam. waaw. l'islam musta xam rey leen nit pour tool yi dox pour nawet bi baax pour nangam sacrifice humain nattu na nag ay jaamam ci loolu waaye du seetaan mukk ñuy rey ñooña da leen di sauver toujours. kon donc loolu amul. Abdallahi nekk fa dox ba toll ci war a am soxna. ndeysaan. Abdul Muttalib gis ni kii kat toll na ci am soxna war nañ ko utali soxna. ndeysaan. ñu dem ci ay bokkam ñoom ñaan yëpp biir Xuraysh lañ mbokkam la. Amina Xuraysh la bokk. ci biir Xuraysh la bokk. am nañu jàpp ni mais mbokk la daal dëkkul woon fu fii nii parce que xam nga dañuy wax ni Taïf. mooy dëkku Amina. maanaam ay bokkam fa lañ jógee pour feddali pour defaree bokk gi loolu yàgg na ci àddina. maye sëy pour bokk gi gën a baax. pour juboo gën a am pour déggoo gën a am. parce que famille boo takk sax même boo ci bokkul da nga ciy mujj bokk. waaw da nga ciy mujj bokk. waaye ñoom ñëpp ñoo bokk maam. ñoom waa Màkka gépp ba leen remonté ñoo bokk ca Ibrahim ca Ismaïl. ba wàcc ba ci suuf ñoo bokk maam. ay mbokk lañu rek ñoom ñëpp ay mbokk lañu. après la ñuy def ay secte biir. Quraysh nag nangam ak bànni nangam ak lu ne. doomu aadama moo mel noonu bu yàggee rek ñu divisé wu. ñuy bare rek di divisé wu fu ñu baree rek. toj waaw dëgg la de. nekk ay kuréel gu ci dem ba yaatu tojaat. loolu lañ ma sa mel. ñu utili Abdallahi soxna wax nañu bi ñuy dem moom Abdallah. am na soxna su ko gis leeru Seydina Muhammad ci moom sallallahu alayhi wa sallam. soxna si bëgg koo jot am ci yum ko woo mu lànk. bi mu eggee ñu toog waxtaan nañu waxtaane la ñu joxe can ñu may ko soxna ñu may ko jébbal ko yàlla def ñu ëmb ci ki nga xamante ni si mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu ëmb nañu nabi biddéew yi di rayone biñ ko ëmbee rek. wallaahi. asamaan si guddi gi dafay leer ba jaaxal nit ñi biddéew yi dafa mel ni dañoo wàccoon ba gën a jege si. ndeysaan. yëpp a daan jaaxle booba mais biddéew yi moom dañoo gën a rëy. bëgg a jege ndeysaan. dañoo gën a jege dañoo gën a amplifié wu gën a leer. guddi gi sans lune day leer ndax biddéew yi ndax leeru biddéew yi rek. atmosphère bi changé. jaww ji. da ngay respirer ngelaw loo xam ne dafa am benn paix bu ci nekk benn jàmm benn bànneexu xol nga gis rab yi am changé comportement affaire bi daal jaaxal nit ñi. ndeysaan. ndekete boobu ëmb nañ gën mbindeef. bi ñu annoncé ni ëmb nañ ko. jigéen ñi ëmboon ñëpp kenn ku nekk yaa ngi calculer sa bopp. ndax waa ji kat nee nañ ëmb nañ ko at mii ci la nar a judd kon de xëy na man maa ko nar a jur. kon de xëy na maa ko nar a jur. ndeysaan. ñëw judd ñëpp du ca kenn am ñoo xam ne ñu judd ñëpp dañuy jigéen. kenn juru ca góor. at mi ñi si judd ay jigéen lañ. ay jigéen lañ moom rek judd di góor. moo rek ko judd di góor. ñu jëm moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. soxna si ëmb ko nekk ci biir néegam. weer wu nekk ci 9 mois yi benn yonent gane si ko. da koy fekk ci biir néeg bi aadama jëkk ni fa jomeet ñëw fekk ko. fekk soxna si toog ci premier mois bi aadama ñëw seet si ko ni ko daal di koy fóon ci mbaggum càmmoñ ma ni ko bégal ëmb nga ngën ji mbindeef. daal di dem. weer wa ca topp Ibrahim ñëw weer wa ca topp Moussa ñëw weer wa ca topp yonent yi Daawuda ñëw Suleymaan ñëw Isaa ibn Mariam ñëw weer wu nekk am ku dikk. ba ci nag dernier mois bi nga xam ne nag dafa war a gane àddina tey ci guddik tey gii. bi mu demee ba fajar gi di jege sonn si di yëg lu mu mel ni dafay bëgg a am douleur. waaye bi muy tàmbali mel ni kuy bëgg a yëg douleur la yàlla indi benn picc bu jógee aljanna picc bi ci biir néeg bi la dugg bi mu duggee ci biir néeg bi soxna si bi mu gisee picc mi
moom sentiratul jëmmam ni moom am na jëmm ndax plaisir bànneex bi muy am ci gis picc bi. ndeysaan. maanaam piccu aljanna daray aljanna boo ko doon xool. yow sa yaram bi day mel ni nekkatu ci yow day mel ni nekkatoo ci sa yaram bi ndax bànneex waxuma nga laal ko de xool bi laa ko gis. nga gis ko nii rek nga gis ko nii rek na nekk picc bu fa dëkk wala garab gu fa dëkk kese. nga yëg plaisir boobu mos a yëg. nga yëg plaisir boo xam ne bu ñu dajaloon plaisir ci àddina bépp nit ñëpp ñu def ko benn dànk mënut a jege loolu 1 milliard de fois. la ilaha illallah. kon ngay gis rek piccu aljanna wala garabu aljanna wala daray aljanna. kon de ku dugg àjjana xam moom na ko yëgee. mu ngi noonu nag picc boobu lañ ko indil soxna si di ko xool yëgatul dara bi mu demee ba fajar gi di xar yàlla ni Jibril demal Jibril ñëw ci njumbax bi ubbi ko césarienne ko moo tax soxna si dañ ko césarienne. ndeysaan. génnee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu génnee mbaggum ndeyjoor mi ak tànkub ndeyjoor moom la njëkk a génnee ci bi fajar gi xar moo tax dañ laa yonent bi judduwul guddi judduwul bëccëg. ci diggante bi la nekk parce que ci moment boobu exact la gane àddina. génn daal di toog jaaxaan banque wow koŋ dara taqu ko. waaw. banque baaraam ya tàllal benn ba yëkkati ko. wa axrajatuhu nasifan maa bii xasarun. wallaahi. waaw loolu la sama Cheikh Al Hadj mu ne dafa génn set wécc. ak benn sobe. taqul dara wow koŋ rafet di briller. jooyul yuuxuwul xataraayuwul. lu dul banque baaraam ya tàllal benn ba asamaan. naan màggug sama borom lu sax lu yëkkati ko lay doon. subhaana rabbiyal a'la. subhaana rabbiyal a'la. jalaali rabbihi rafin rahim. wallaay ndeysaan. sallallahu alayhi wa sallam. taarug sama borom. luy yokku la luy yëkkatiku la luy jëm kaw la. ndeysaan. noonu la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gënee àddina. Iblis yuuxu xataraayu bay bopp bi ci biir suuf si. wa anna ranna. lainul hab yaxduru. wallaay ndeysaan. junuuduhu wa huwa ri'didun min ashadani. waaw. nee na keroog dafa onk yuuxu ni toskare nañ ñenn nañu. waaw. sunu liggéey yàqu na bis ni ki tey. gars yi ni ko lan mun leen Iblis ni leen sunu liggéey yàqu na. la ñu nasoon lépp dana màbb. la ñu construire lépp dana nasax. ndax waa ji ñëw. bu ñëwee lépp dana ko dindiwaat. jàngalaat leen baax. jàngalaat leen bëggante. jàngalaat leen suturalante. yërëmante. dimbalante et cetera jikko yu baax yëpp dana leen ko jàngalaat. wallaay ndeysaan. ndax moom mooy borom jikko yu rafet yi. mooy ki ñëw indi ay jikko. moom la wax ci xadis ba ni la. innama bu'istu utammima makaarimal axlaaq. makaarimal axlaaq. man kat sëriñ bi. waaw kon. dafa jeex waaw. macha allah am na solo waaye nag. lu jiw jeexul jugu fa. jeex na incha allah lu jiw jeexul jugu fa Baba Galle ca Kaffrine. at mu jot ci mois de décembre bi day def sargal al amin. ndeysaan 72 heures al amin. wala 48 heures. maa koy def chaque année man ak sëñ Sidi Ahmed si al amin. macha allah ren nag nee na ma li mu bëgg. li mu bëgg mooy professeur nga ñëw fekk nekk invité d'honneur bi bokk ci ñuy seq waxtaan wa ak sëñ Sidi Ahmed. nee lu daal bëgg na ko te xam naa buñ ci jublee incha allah bu ci àggee. danaa la ko fàttali maa lay yóbbaale maa lay toñtoñal yóbbu la incha allahu taala. ngaa da sëñ Sidi Ahmed si al amin incha allahu taala waaye tamit Elisabeth ma nga ca Maroc. moo tamit mi ngi lay bàyyi xel Elisabeth ma ngi Maroc. soxna Khalifa bu Chérif Ibrahima Aïdara ak Tijani. ak mbokk yi nekk ci bitim réew diaspora bi te di ñu bàyyi xel ñëpp. ñu nekk ci sous région bi bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaar bu baax te am mbégte nuyu suñu mbokk yi internet yi nga xam ñu ngi ci YouTube bi ku ci mel ni Adja Rasoul ak Tijani ku mel ni Ismaïla Diop Ablaye fa tabarakallahu Baara Diaw Ndey Kan ñun ñëpp ñu ngi ci YouTube bi xam naa mënuma lim ñëpp waaye rek ñu ngi lay topp bu baax a baax yàlla dafa ñu dégg ak topp ndeykat moom nee na histoire yëpp histoire yonent bee ci dàqagum. macha allah ma ne ko professeur duggagul sax ci neex-neex bi waaw duggagul ci neex-neex bi macha allah kon ñu ngi lay jox dig daje. alxames ak jàmm ci beneen numéro Alkawn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam xam nga waa Sénégal ñoom dañoo bëgg yonent bi. salaay salaam moo tax ñoom loo leen wax rek yonent bi leen ko dàqal. wallaay ndeysaan ñoo tax ñu ne histoire yonent bi moo dàq fekk tàmbalee guñ ko.
ak ñoom dañoo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. moom gëm naa ni mën naa yaakaar ni réew yi ci àddina bi amul benn réew bu gën a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waa Sénégal. waaw li mu leen jarul ko kenn liñ ciy daj keneen du ko ci daj. donc c'est ça la preuve. barakallahu bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp àq di leen jox dig daje salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. léegi nag ñu dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi woon ci layla arubati xalla dur fa nga nekkoon. ak at mi ñu ko ëmbee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. at moomu. layla arubati. xalla dur yëkkatil ma bayit bi tuuti. layla arubati xalla dur fi rajabin sumal munadiyu nadi musmi al fahimi ala nabi wa alayhim man nag sama baat bi moom njëkk mais dinaa sax ngay maa la dégg sax ngay way saa yi man la pourtant dafa da nga neex baat neexul baat de man kay la ma la fa war rek ñoom wax naa air bi la quoi parce que air bi laa dégg nga ko way mooy laylal arubati حل الدر في رجب ndeysaan ثم المنادي ينادي مسمع Seydi Hadji Malick ne على النبي وعليهم أجمعين ndeysaan ما دائما caay wàññile moom daal mi ngi doon daal li daa dégg koy xilaas daal tanabbahu anna nuur alxatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min atharil xiim yonent bi min kulli wasfin حميد حاذ أفعال تفقير رجاء البرايا يوم مصدى ينتبه الخير بخير خير البخور وأفريش سجادات ريما على الخصام xam naa soxal seen macha allah macha allah macha allah taala man xaw ma ni la dégg sànq professeur di ko riim xaw ma man xilaasu zap ay nitu ko bind wala ay malaaka ko bind je ne sais pas parce que daal dëgg da ngay yëg nii li ngay yëg ci alxuraan ngay yëg ci moom wallaay li ngay yëg ci moom alxuraan ñoo bokk ay fréquence vibration bi alxuraan di am vibration boobu moo am ci xilaas moo tax da nga koy déglu nga xam ko nga ñàkk koo xam yëg ni lii ça c'est autre chose wallaay da nga yëg ni lii leneen la da nga sa xol bi day naat ngay bég même soxlul ngay xam li muy wax soxlul wallaay da ngay dégg rek vibration yi ngay dégg rek di ko xam ni leeru yorente bi kese la billaahi wal kitaabi billaahi lazi vibration bi nga yëg rek xam ni leeru yorente bi pire moo nekk ci biir xilaasu zap waaw leneen la ay waajile xam naa pigir naa non day bay yàq émission ya ngay yàq waxtaan bi ndeysaan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la gañee àddina en 570 am na polémique 571 wala sax 500 moins 570 en tout cas la gañee àddina après Jésus-Christ xam nga mi ngi gane àddina rabiul awal rabiul awal mooy 3e mois ci calendrier hégirien maanaam calendrier musulman mooy 3e mois bi defe naa ni loolu nag am na polémique ba xam naissance yonent bi moo tax da gis yonent bi yoo xam mois bi mu juddu dafay xaw a am polémique am ñuy wax ni avril la juddu am ñuy wax ni juin la juddu am ñuy wax ni février la juddu mais juin lu ko jege la ci ni mu judd d'après ni ma gisee ci calendrier grégorien ak calendrier hégirien nga def état bi nga remonté ko 1400 ans en 570 par exemple dafay niroog ni effectivement juin la judd te dafay nekk le 15 juin te itam li tax ma xaw a am confiance am yaakaar ci boobu mooy équilibre bi juste milieu bi mu doon waaw xam nga yonent bi dafa gane àdduna diggante fajar ak suba judduwul bëccëg judduwul nga ci guddi ci diggante bi la ñëw waaye juin mooy 6e mois bu dee ci weeru tubaab 6e mois mooy donc le milieu te le 15 mooy xaajalu mois bi
wax nga dëgg de. mooy xaajalu mois bi donc 15 le 15 6 570 un vendredi. Un vendredi la ñuy jëndi astafurlah un lundi. la ganee àddina. donc ce qui veut dire que ni c'est pas évident li ma wax noonu pour bul jàpp ni loolu la dégg nga. donc parce que c'est des calculs yoo xamante ni si mën na fausser mën na changer mën na donc c'est pas évident. mais lu ñu soupçonné la rek ala kulli xaal. noonu la ganee àddina moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan keroog bi fajar gi xare ci la événement yi xew yëpp xew biddéew yi ci asamaan si mel ni luy tàkk mel ni dañoo jege si ñëpp ko remarqué jaaxle lii lan la asamaan si leer naññ guddi gi biddéew yi rek dañuy leeral suuf si soxlaatoo weer wi nga ñuy sentir ci atmosphère bi benn paix xol yi naat xol yi giif xol yi dal nit yi yëg benn jàmm bu extraordinaire boo xam ne xamuñu fu mu jógee odeur yi changé mel dafa am ay parfum nekkate booba sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le patron des patrons le grand monsieur waaye ki nga xamante ni si mooy borom mbaax gu yaatu ga mooy borom lewet ga mooy borom laabir ga mooy borom yaatu ga mooy borom muñ gu rëy ga mooy borom ka yéene nit ñëpp tawfiix ak jàmm ak aljanna di xeex nag pour noonam yi dem aljanna waxuma ay soppeem ay noonam di def tout pour que loolu mën a nekk kooku moo ganee si àddina bi ñu xëyee ci lañu dikk ni Abu Jaahil soxna si mucc na mu bég ca lool jaam ba ko wax ba goreel ko ndeysaan ñëw songu soxna si fekk ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jaaxaan du jooy du yuuxu du xëccoo ci liiram bi muy nekk liir boo ko joxee ween bii mi muy nàmpandoog Muaas xam nga Muaas ibnu Jabal boog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo dajee woon nàmp keroog bi soxna si ñëwee di waa jëgg bi ñi nga xam ne ñooy ñëw di jël si liir yi ndax booba jamono bu ñu amee doom arab yi dañu bëggoon dañ koy joxe mu nàmp mais du woon pour nàmp bi kese dañu bëgg ñu yóbbu ko ci village yi pour mu dëgër maanaam ki yaroo village ak ki yaroo ville du ñu niroo ñu ne bu ñu ko bàyyee ci ville bi mu fi yaroo day nooy day mel nii day mel naa dañ ko yóbbu ca village ba mu yaroo fa donc sam dina dëgër jikkoom dina defaru dina nekk muñ kët et cetera et cetera bi gars yi ñëwee ku nekk jël lii ñi am lu ñu fayee ñu jël ñuy fay ba mu des nag sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom amuñu ku ko fayal ndax yoruñu dara soxna sa mujj gi rek comme dafa yeexoon ak seeg mbaamam ni man daal comme aw ma dara naa ko jël rek jaamu ci yàlla daal di jël rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam uuf ko ci kaw mbaamam dàq mbaam ma keroog mbaam mi dafa jaaxal ñi soxna si parce que dafa doubler fas yi ci gaawaay mbaam mi ci boppam dafa doubler fas yi dox bu gaaw a gaaw egg soxna si jaaxal ni man de sama liir bii jaaxal na ma ñëw wàccee ko jël liir bi di ratt bëy ba mu amoon dafa ràgg ba amatul woon meew waaye keroog bi ñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee la fekk bëy wi meew yi ween yi def fees dell ak meew day ratt ba sonn waaye meew mi du jeex na mu tolloon lay toll mu ciy jox Rasulullah muy naan mu di leen nàmpal mook Muaas ibnu Jabal ñoo nàmpandoo nee nañ bu ñu mësaan jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ween wii mu nàmp ba mu jàpp jeex na nga bëgg koo jox beneen bi day lànk ndax jàpp na ni soppi xaritam boobu wala nawleem boobu di Muaas moo ko war a nàmp waaye moom du jël ñaar yëpp maanaam dafa judduwaale gore du baadoo la dafa judduwaale doon gor doon ko doylu doon ko am yërmande moom daal ween ñu ko féetale lay nàmp pare na ci du nàmp beneen doo ko joxee beneen bi du kii doo ko dégg mu jooy mukk lu dul buñ ko sololutul yére rek ngay dégg mu yuuxu bu doy waar boo xam ne fokk di nga ñu solal ko yére buñ ko solalaatee gis mu ne kamat ci saa si noppi soxna si man daal liir bii jaaxal na ma di ko xool waaye li ko jaaxal liir bi màgg gi dafa gaaw mi ngi gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dégagé ay parfum set bët yi mi ngi rafet sikki bëgg ma ne sikkim bi amu ko xef yi dañoo gudd ba pare lunk yéen yi sëq lool mu am nopp ñu tusngal ko
mu mel melokaan boo xam ne ci rafetaay jéggi na day wi soxna gis ni xale bi màggam gi kat gaaw na lool ba jaaxal ma ndax li gaa yi di màgg ci at moom ci weer la koy màgg shababuhu ma gulaamun shabahu abadan shabahu abadan wallahi shahrun wa aamu shahru zil karami effectivement muy def noonu di màgg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna si nekk di ko toppatoo ba mu am 7 mois mel ni ko am 7 ans ci lañ gisee bi mu ànd ak ay moromam di foy remarqué nañ leen ci moom gis nañu du xëccoo du werante du noonoo du polémique du faqatal kenn te lu mu am da koy joxe te loo am mu bàyyee la ko noonu la mel bi ñu nekk xale lu mu am da leen koy may yeneen xale yi te bu ñu yoree du leen ñaan du soxla sallallahu alayhi wa sallam ci la bi xëyee benn bis mu génn ci àll bi gis Jibril ñëw fekk mu ànd ak ay moromam ñu jékki-jékki gis lu mel ni benn picc bu weex tàll wala bu mel ni wurus di wàcc ñoom xale yu ñu tiit bay lox ñu gis muy wàcc ñu daw tasaaroo loolu di ko jàpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale yi neen ñu gis ko mu ubbi mel ni lu ubbi dënn ba génnee xol ba mel ni lu koy raxas mel ni lu koy raxas mel ni lu koy raxas waaw ci ñoom ni ñuy gisee ñu gis mu koy raxas dindi ci lu ñuul kukk daal di sànni ni koy jikkoy négatif yi war a nekk ci nit te yàlla def ko ci nit ñëpp yow amuloo ko dañ la koy dindil branché waatal ko xolam mu ko ne di dox bi ñu dawee ni Mohamed dee na am na lu rëy moo di këf ko lu mel ni benn picc moo def nii mais def naa coow li ni combay nees tuuti lañ ko gis mu agsiwaat ndeysaan bi mu amee juróom-ñaari at way juróom mu jigéen génn àddina mu ne cundung ñu ne waaw xale bi nu ñu koy def léegi Abdul Mutalib ni kon ay ca maa fi sës ndax moom baayam la ndax mook baayam ñoo bokk Abdul Mutalib daal di koy jël adopté ko këram mu nekk faak Ali yi ndax yonte bi magee na Ali lu bare mu nekk fa Abdul Mutalib am ci moom ñeewante gis ni bu bokkeek nit ñi lekk du gaawantu du xëccoo du njëkkante moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day jël par tuuti lekk te ñett yoon bu ko jëfee day bàyyi Abdul Mutalib mujj gi buñ ko tibbalee bool moom ci boppam mu laal ci tuuti nëbb ko ci ron lal gi bàyyi ba xale yi dem moo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko Muhammad kaay mu ñëw mu génnee bool bi ci ron lal gi jox ko ni ko lekkal yonent bi ni ko doy na mu jaaxle kii moom xale bii du lekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk fa mu gis nag buy voyage di ko yóbbaale buy dem côté Syrie côté Yémen côté Cham côté buy dem Cham en général Aba Talib daf koy yóbbaale benn bis ci lañuy demee ba sàgg mu gis labbe boobu nga wax sànq fekk ne booba labbe bi xam na ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi mu gane àddina yëg na ni mu gis jëgg bi di ñëw mooy caravane boobu lu ñuy gisee mu yëg leeru yonent bi ci seen biir muy xaar ba gars yi ñoom ñu def dal fële parce que bu ñu daan ñëw ba ci wetu église bi dañ fa daan def benn pause fële fu sore fa lañ daan def benn dalukaay la woon noppalukaay bu ñu fa dalee tuuti ba ci kanam ñu jóg dem jour bi ñu dalee mu xam ne mi ngi ci seen biir mu yónnee benn jaam ni ko demal nga ne mbooloo ba ñu ñëw maa leen invité añ te loolu musu koo def te musu koo def gars yi am jaamu dik ne leen ah salaamaaleykum sëriñ bi ah labbe bi de nee na ngeen ñëw yéen ñëpp añ moo leen invité añ gars yi ne ah nañ dem rek kon ñu daal di jóg ñoom ñëpp ñëw ñu ne Mohamed toogal fii xool gëléem yi ndeysaan mu des fa di xool gëléem bi ñu dikkee ñoom ñëpp mu xool leen mun leen est-ce que yéen ñëpp ñëw ngeen ñu ne ko waaye ñun ñëpp ñëw nañ kay mu ne ah am na ku des de est-ce que kenn desul dëgg-dëgg ñu ne ko ah kay benn xale fa des rek Mouhamad la moo ñuy xoolal gëléem yi mu ne woowu leen ko mu ñëw waaw ñu dem jëli Mouhamad andi ko naka la ko góor gi gis rek tatafu ko laxasu ko xàmmee ko fóon ko waxtaan ak ñoom daal ni góor gi ci jamono boobu ci la yonent bi amoon benn wànnent booba Màkka dafa daan am épidémie wànnent dafa daan bëri lu mu daan am lu sonaloon Ali ibn Abi Talib daf ko daan am lu bëri wànnent moo doon feebar bi ko daan sonal Ali ibn Abi Talib ndeysaan ñu faj ko fu ne mënuñu koo faj biñ ko indee labbe bi ni ko kii amuleen lu koy faj ay tuflitam moo koy faj
dawaahu riquhu. wallaahi ne ko kii mooy faj boppam. mooy faj boppam. waaw kii mooy docteur yi. wallaahi kooku waxuma la sax ay yaram yu wet. wallaahi waaye xol bu feebar ruux gu feebar nafs bu feebar jikko yu feebar. sa digganteeg sa borom yàqu. mën na ko defaraat. wallaahi sa digganteeg sa borom dog mën na ko jokkalewaat. waxuma diggante sax nit. waaye sa digganteeg yàlla sax bu dogee moom Rasulullah sallam mën na ko jokkalewaat. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. naka la def noonu mu jël ko raay ko ci bët yi wow koŋ wér ci saasi mu ne Abu Talib xale bii fu ma demee bu ko yóbbooti. ndax bu ko yahudi gisee danañ ko rey. xam na yahudi bu baax. parce que yahudi xam nañ ko. te comme dañoo xaaroon ni Muhammad ab juif lay doon yahud lay doon. nekkul yahud loolu fii la nekk ci seen xol yi. comme caay-caay gi ñu mës a am toujours du changé. ba àdduna sosoo ba tey. jamono bu nekk ñi ngi jéem a boyal ñi ngi jéem a taal ñi ngi jéem a yàq àddina. te bu yàlla yónnee ci ñoom yonent ñu denc ci téere di ko jariñoo pour noote ko nit ñi duñ ko jàngal nit ñi. juif yoonam nekkul ci nga gëm diineem du la jéem a convaincre ci nga nekk juif doo ko gis. mun naa na jariñu rek moom. na jariñu ñoom ci seen bopp noote leen ko yéen ndax secret yi ñu ciy jëlee xam-xam yi ñu ciy jëlee. moom lañ leen di noote te it bu ñu leen ci dugalee pour noot leen la. d'accord. dañ leen dugal ci beneen formule. juif dañoo am caay-caay googu dafay yàgg ci ñoom. kullamaa waxadu naaran lil harbi atfaa Allah. jamono bu nekk ñi ngi jéem a taal safara comme ni ñu koy defee jamono bii. waaye man yàlla ma fayaat ko. macha allah. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu la ànd ak ñoom. Abu Talib. indi ko. bi mu ko indee delloo si ko Màkka. ni na kon bu mu génnati Màkka. rasulullah toog Màkka génnati. mu nekk fa ci noonu. nekk na ku jub. ku wóor. ku teey. ku sell. bi muy am 18 ans. mi ngi commencé di joxale ñu xuloo woon. ñu dëngoo woon mu defee leen. di dox ci bokk gi. di fexe ba nit ñi di juboo waaye ku ko dénkit ngay dénk ku wóor koo xamante ni li nga ko dénk loolu la lay delloo du ko weccoo xam nga man boo ma dénkoon ñaari junni booy dugg rek taal naa ko bu subaa daa ne après njaga ba seet nu may def ba jox ko ñaari junni waaw day mel ni ci man daanaka rek nag ma ko lebalew fekk dénkaane la waaye daanaka dama buy dugg rek ma ci daal di jëndi di bi sawaay sant ci yàlla waaw waaye moom boo ko dénkee ñaari junni këyit bi nga ko jox këyit boobu la lay delloo du ko laal ko joxoon mooy dellusiwaat ci yow mooy dellusiwaat ci yow ak lu mu yàgg-yàgg lu mu yàgg-yàgg da koy dugal fa mu koy dugg ci enveloppe tëj ko teg ko di la xaar bis boo dikkee ni ko sama ñaari junni yi mu génn la ya nga ko joxoon parce que sama ñaari junni ya nga ko wax sama ñaari junni ya ne nga ko fay ma ñaari junni da nga ne ko sama ñaari junni ya ma joxoon yama la joxoon delloo ma ko est-ce que dégg nga wax kay dégg naa la bu baax a baax sama ñaari junni yama la joxoon delloo ma ko yow boo ma joxee beneen ñaari junni bu bokkut ak boobu rek delloo woo ma sama ñaari junni dëgg la de luubal nga dëgg la xam ñooñu nag sëñ Abdou Amin suñu góor gi waaw dégg naa lu mel noonu maam Habib si caatu si Hadj Malick natt na ko ci wallaay ndeysaan woo ko mu ñëw mu dénk ko ab 5000 nekk 5000 bi mu ko dénk dafa noté numéro yi dafa noté numéro yi ak date bind ko ci benn carnet jox ko bàyyi ko moom mu téye 5000 bi téye ko ba mu yàgg moom daal mootu koo téye mu ëw ko ci benn morso takk ko ci ndigam yor ko ay at mu jekki-jekki mu maam Habib boo ko ne ko sama 5000 bi ma la joxoon jox ma ko mu lay tekki morso bi ci ndigam génnee 5000 bi jox maam Habib génnee carnet bi ubbi xool numéro bi ci 5000 bi xool numéro bi ci kayit bi mu ne ko dëgg nag dama la nat waaye ku wóor nga wallaahi al amin gi lu wér la waaw lu wér la macha allah rasulaay turu al aminam bi foofu la jógee wallaay ndeysaan waaw maa kaa ko tuddee al amin ndeysaan waaye fekk na yàlla tuddee na ko al amin waaw dëgg donc daf ko jaaree ci làmmiñu waa Màkka rek ñu tuddee ko al amin waaw ndeysaan ci noonu nag la rasulaay sallallahu alayhi wasallam nekk fa di màgg ci biir Màkka ba nekk waxambaane waaye mi ngi yëg ci boppam loo xam ni mënu ko expliquer. ndeysaan musul jaamu xërëm yi xolam nangu ko xam na ni lii du dara. jonte ne jotagul révélation. waaye yëg-yëgam aqidaam xamal na ko di ko lii ay caaxaan la. mu rejeté ko. musul jaamu benn yàlla musul sujjóotal benn xërëm musul ànd ci benn mbumbaay musul ànd ci benn caaxaan li mu xam mooy ni mu nekkee xale noonu
set lañ ko xamee xel mu set mu rafet làmmiñ wu set wu rafet. mën a defeere ay nit yu yàqu mën a jubale ay nit yu yàqu. bi mu demee ba toll ci war a am soxna benn bàjjanam dikk ni ko Muhammad fekk na boobu nag soxna sos gis na ko léegi mu ne dafa bëgg a liggéey mooy bi mu ne dafa bëgg a liggéey moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi kat waxambaane la war naa liggéey nag jéem a defar sama avenir. gis nga xalaatu nekk fa di xalaat naa ab yonent laa war a doon parce que xamul sax yonent lay doon. damaa war a def lii def laa waaye dafa jàpp dafa war a liggéey comme ñëpp rek jéem a am dara. mu ne day fay dem ci soxna si nu mu tuddati. soxna Xadijatu. Xadijatu bintu Xuwaylid. Xadija moo nekkoon milliardaire bi nga xam ni moo daan joxe gars yu bare dem jënd marchandise jaay delloo ko xaalisam jox ko pourcentage am jël li nga moom. kuy liggéey moo lay ràng. kuy liggéey moo lay ràng waaw kay. kuy liggéey moo lay ràng. yonent bi ni ma naa dem ñu ràng ma. ndeysaan. mu ñëw soxna si gis ko ak melokaanam soxna si nag li tax loolu mu def ko moom dafa mas a gént bu yàgg. moom Xadijatu dafa mas a gént jaaxaan ci biir këram ci ëtt bi. weer wi wàcc ci diggante ñaari tànkam. mu xëy dem laaj ko benn labbi bu tudd Nestor. ni ko man kat damaa gént. weer wi wàcc sama diggante ñaari tànk. mu ni ko kon dey di nga am boroom kër goo xam ne ab yonent lay doon. est-ce que. mu ne est-ce que. soxna si denc loolu. di xool loolu di ko xaar bi mu gisee yonent bi nag xelam jox ko ni kii comportement bi ni roowul ak bu nit ci de. ni muy comporté woo ni roowul ak bu nit ci de waaye nañ ko jox rek ñu jox ko mu dem ànd ak caravane yi dem maak jënd commerce jaay delloo si ñëw jox soxna si bu gaa yi doon jox soxna si 1000 francs moom jox na ko 5000 ndax jéemu cee sàcc dara jéemu cee luubal dara jéemu cee romandaat dafa jël rek la tolloog la mu am la ci des lépp mu delloo ko soxna si nii man daal waa ji daal kii daal dëgg-dëgg jaaxal na bàyyi caravane bi war a delluwaat mu soog ni benn jaamam damaa bëgg nga ànd ci caravane bi. Maysura. waaw lay ndeysaan mu boole ko Maysura. waaw laay ndeysaan. ne ko yow dama laa boole moom pour nga xoolal ma ko rek. xoolal ma mais bul lijjanti marchandise. waaw bul lijjanti xaalis. jëndloowuma la jaayloowuma la. xoolal ma waa ji nu muy comporté woo lu mu def noteel lu mu wax noteel ba bu ñëwaat. sa ndaw suñu dafa bëgg a xam ba xam kii mooy ki ñu ko doon wax wala déet. jaam bi ànd ak moom topp ko topp leen ba ñu dem ba dellu si bi ñu demee ba dellu si soxna si ni ko loo gis mu ni ko man day gis naa ne waa ji li ma ci jaaxal mu ni ko waaw mu ni ko bu génnee di dox dafa am niir bu koy topp di ko tiim. naaj bi du ko lakk mukk toujours niir waa ngi ko tiim. di ko protéger mu ni te gis naa ne itamit bi ñu demee ba toog mu bëgg a def lisaanu bëgg wareef li nit soxla pour def ko. bi mu jógee dox ci naaj wi noonu niiru topp ko mu dem ba sori bi mu yeggee suuf benn garab laa jékki mu ne fër muur ko mu ne ci biir ba mu yàgg mu jóg di dellu si bi muy dellu si garab gi dañaat mu dellu si ni ko loolu itam gis naa ko ci moom de. gis naa ni du ma ko gis muy xaax te ni ko du tufli. weñ du dal ci kawam. te ay ñaqam dafay am odeur bu neex parfum yu neex lay xeeñ moom day dégager ay parfum te du ko laal. du ko day dégager ay parfum te du ko laal te du xuloo du mer doo ko gis muy werante doo ko gis muy xëccoo mukk. te da ngay ñëpp yi rëg-rëg yi ku lay xulli say bët di xëccante fii jox ma sama bool jox ma sama saakub gerte bi peeseel na matul nangam. moom du ko ci fekk. mais moom du polémique. du werante. du xiiroo du ŋaayoo. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. soxna si ni kon kii daal dafa mel ni moom la. te yonent bi wooteegul. néewugul yonent la. Xadija woo benn bàjjanam ni ko dama bëgg Muhammad ñu may ma ko mu doon sama borom kër ni soxna si boo lijjantee loolu ba mu sotti yow di nga am ndàmpaay. soxna ko loolu maa ciy taxaw. di ki ni Muhammad waaye Muhammad yow ngeen baal ma nag ci Muhammad gi may wax. te bañ a wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. damay wax comme ñoom ni ñu waxee rek ci moment boobu. xanaa da nga dul ut soxna. mu ne ko aha kay bëgg naa ut soxna ndax mu ne ko yow magum jëmm nga am nga âge ut soxna da ngaa war a ut soxna nag. mu ne ko waaw d'accord waaye man yoruma dërëm yoruma ñaar fukk. su ma nee damay takk soxna bu ñu ma laajoon 100 francs sax yoruma ko.
kon nag mënuma soxna si ni ko waaw léegi yow boo giseen koo xam ne nag am na lépp ba pare moo la bëggal boppam est-ce que kon bu la waxee di nga nangu. waaw. mu ni ko su ma ko waxee kay kon ma nangu. mu ne ko am na ko bëgg de Khadija mu ne ko kan mu ne ko Khadija mu ne ko muy. bu ma dàqul. waaye kooku nga xam ni man mooy sama patron. ndeysaan. milliardaire la. man damaa jënd maag samay mbokk man yoruma juróomi dërëm kooku nu muy dikkee di naan damay demee naan damay jéem a xalaat ak kooku soxna si ni ko yow daal. sa yoon nekkul ci loolu bëggal rek yow neel bëggal rek. voilà neel d'accord rek. li sama problème la. Seydina Muhammad ni ko waa kon d'accord soxna si dellu si ci soxna si ni ko waa ji de waxtaan na ak moom d'accord na mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon jeex na léegi li ci des mooy mu takk ko. soxna si dem dikk ci baayam ni ko bàyyi damaa bëgg nga may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. baay bi ni ko mukk yow yaa lekk sarax patron bu toll ni yow milliardaire bu toll ni yow alal ji bare ji nga yor ëpp alal ci màkk gépp ngay fekk Muhammad boo xam ne jirim la boo xam ne daanaka ab tar la. jirimu Abdul Mutalib bi. jirimu Abdul Mutalib bii nga xam ne amul ndey amul baay amul mag amul rakk amul frère kenn xamu ko yorul dara nga ni foofu ngay dugg waaye yow nit nga. soxna si ne kon baax na dem toog dikkaat ni baay bi ni benn bis baay bi ni ko comme na arabe yi dañu amoon habitude. da ngay toog mu yàgg na nga invité waa Màkka gépp kilifa yëpp nga invité leen sa kër ñu ñëw nga rey ay gëléem. ñu wàjji yàpp yi nal sàngara si ba sàngara si dañ koy nal fermenté ko tey def ko ay fan jiital ko dañuy jël raisin bi rek écrasé ko ba mu nekk liquide macha allah ñu nal ko sol ko ci ay bidon tëj ko fermenté ko mu nekk alcool mu nekk vin mu nañuy naan di mandi léegi nag yow boo waree organiser fête da ngay teel a fermenté raisin bu fekk gi jotee ñu rey gëléem yi gars yi wàjji gëléem yi defar lakk yi saax waxtaan ñëpp naan ba mandi xaqataay kontaan feetu quoi fierté la ci yow nga def ko soxna si dikk ni ko bàyyi boo bëggee ma defal la organiser la fête nga invité. bàyyi bi ni ko nga ne lan dag ma koy defal mu ne ko waaw bu la neexee kay mu ne ko boo ma ko defalee de loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko mu ne ko waaw mu ne kon jàppal dat góor gi jàpp dat. invité Khadija. ray defar lu raisin bi ray lu ay gëléem. gaa yi feetu góor gi naan ba màndi. kii dikk ni ko Baye damaa bëgg nga may Muhammad góor gi ci manditeem ni ko bu ma fontoo nga may wax naan ay may Muhammad mu ne ko yaa ni ma woon su ma la defaree fet gi lu ma la ñaan nga may ma ko mu ne ko wax nga dëgg de loolu damaa ko mu ne kon demal ñu may la ko dama sa nijaay may la ko mu ne ko damaa bëgg nga bind ko signé ko ñu bind ko jox ko góor gi signé ko parce que ku mandi la wóorul man naa génn fii ni la musuma ko wax doo ci mën dara dëgg waaye ñoom lu ñu xas ba wax ba bind ko duñ ci dog duñ ci dellu ginnaaw bi mu weesoo ba feet gi jeex ba mandité bi wàcc soxna si dellu si waat ni ko bàyyi léegi damaa bëgg ñu jàpp bis nga may Muhammad bàyyi bi ni ko bu ma waxati loolu laa la wax mu ne ko bàyyi yaa ma ko wax de yaa ni ndig moo ko may mu ne ko maa ko wax mu ne ko yaa ko wax kay bind ko ba signé ko génne kayit wan ko mu xool waaw ni ko wax nga dëgg de ni ko léegi demal ci sa nijaay diw mu may la ko noonu lañ mayee rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khadija ginnaaw bi mu amee ñaari sëyam yooyu ba jóge ci ñi ngi ko doon wax sànq ci nu góor ga tuddati Chakrana waaw Chakrana defe naa moo ko mujjee denc alal ji sax ci Chakrana boobu la jógee ndeysaan rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag di dox ci loolu ba am 40 ans temps baa ngi bëgg a jot nag léegi nag méditation yi muy def parce que chaque jour day dem yéeg ci xeer wa làqatu ca biir xeer woowu toog fa di méditer ci yàlla di méditer ci yàlla parce que dafay yëg ci boppam loo xam ne mënu ko expliquer léeg-léeg nit bu tolloo di yëg ci boppam lu tukkee ci yàlla lu ko dépassé moom du xam lu muy def day jànnaxe day gëlëm day réer day tañax day dem noonu di ñëw rek mais yëg na ni dafay dem nit ñi dañ koy fat parce que day soxla benn silence ak benn calme pour déglu boppam pour xam li muy yëg ci boppam lan la est-ce que dégg nga wax kay bu ko defee nit bu ko loolu amee noonu lay def moo tax mu daan daw di yëg ci xaaru raaq boobu bu demee yëg fa toog
léeg-léeg mu def fa ay fan buy dem day yóbbaale mburaakeem yóbbu ndoxam bu amee ay seel xam nga seel mu yóbbaale ay seel bu demee toog fa ay fan wàccaat dikk ci dëkk bi jàppoo loolu ba bis rek mu toog ci xeer nekk ca kaw toog fa ba mu yàgg rek mu jékki-jékki am lu mu séen ci asamaan si fi mu toog ci kaw xeer yi mi ngi séen à l'horizon na le lu mel ni benn picc wu or comme picc la mais comme or la yor mu mel ni or bu ruus di wadd moom lay nirool comme or boo xam ne poudre la picc bi poudre or la en quelque sorte bu mel ni luy ruus mi ngi mel ni luy laraxe di sotteeku mu koy xool gis loolu naan taf mais lu di ubbi ay laaf di ñëw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ko xool na waaw lii moom lan la ci xelam loolu di ñëw mu koy xool loolu di ñëw ba mujj gis na ni léegi ñaari laaf yi egg na foo xam ni buy xool fii ba mu yem xool bi ba mu yem du gis fi mu yem day xool ba fi bët yem du xam fan la laaf bi yem mu gis loolu nag ba mujj gi loolu mu mel lu koy xool moom mu xam ne lii ci moom la jëm si mu amuk tiit nag foofu loolu la ñëw ba ni cëkk ci buntu gorot bi am taay bu mu àttan ñëw fekk ko ci biir mi ngi lox ndax ku gis Jibril ci melokaanam boobu da ngay wàcc liggéey bu doon ñun la da ngay dee sur le coup waaw doo ko àttan yonent bi rek moo ko àttan gis ko noonu te deewul waaye bu la Jibril feeñoon ci melokaan boobu da ngay dee sur le coup doo ko àttan mu gis ko Jibril agsi ñëw fekk ko ci biir xunt mi tànc ko ci biir mu dégg baat bi ni ko iqra Rasulullah mëx-mëxi bëgg a rëcc Jibril enveloppé ko ceinturé ko serré ko ni ko waat iqra waa ji xaw a hésité mu serré ko ni ko iqra jàngal yonent bi ni ko man duma jàng mu serré ko ni ko iqra jàngal mu ni ko man mënumaa jàng xamuñu jàng est-ce que ni muy wàññee tuuti mi ngi wàññi mi ngi maanaam mi ngi yolomal buum gi dañu ko man duma jàng ñu naj ko mu ni man mënumaa jàng Jibril najaar ko di ko iqra Jibril moom fa lay yem ak moom ci question bi rek mu ni ko lu may jàng kon léegi ak nangu am na nangu googu la yàlla bëggul ci moom ndax dafa am loo xam ni pour mu am ko ci alxuraan foog mu am nangu googu foog mu nangu parce que nit pour nga jàngal ko foog mu nangu dëgg la bu bëggul dégg soxlawul dégg mënoo ko jàngal lu bari ci jamonoy tey da gis koo xam ne bëggul dégg dara soxlawul a xam dara moom li mu bëgg rek dañ ko wax loolu rek ni ko loolu la loolu musiba la li mu soxla rek li mu mën a comprendre que néew ku koy waxal ci loolu rek yemale ko ca ni ko loolu la ni nga nekk mooy dëgg li ngay def mooy lu baax loolu la bëgg di dégg mais nanguwul supporté wul nit di ko di contradiction mu toog noonu loolu ni ko iqra mu soog ni ko lu may jàng mu ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil xalami allama al insaana ma lam ya'lam kalla innal insaana la yatqa gis nga an raw staqna ina ila rabbika rujja foofu la yem ak moom waa ji ni pëccëb foofu la Jibril yem iqra bi wàccul lépp foofu la loolu wàcc mu wàcc montagne bi précipité wu parce que li mu gis xamul lan la daw si ñëw dugg si ci néegu soxna si ak loxam naan ko zamiloo nii sàng ma waaye sàng ma li ma gis di lox mu ne ko lan la mu ne ko li ma gis sàng ma sallallahu alayhi wa sallam soxna si taxaw loola ñëw fekk ko ci biir néeg bi soxna si ni xaaral kii ni mu tiitee nii lii bu dee seytaane la dinaa ci xam dara bu dee la daan dikkal ñu sa maam Ibrahim Suleymaana Daawuda Yanquba Muusa looloo la dikkal danañ ci xam dara daal di foq musóor ga xaw a bàyyi yërëm yaramam feeñ loolu la ñëwatul mu xam ne kon lii du seytaane ndax bu doon seytaane loolu du ko téye mais bu dee malaaka la loolu du koy bloqué mu solwaat yére yu muuluwaat loolu agsiwaat ñëw fekk ko fi mu tudd ni ko yaa ayyuhal muzammil xum jógal waay seet masha Allah ndeysaan ni ko jógal soxna si nee na ko yow dey li ma xam mooy li lay dikkal lu baax la ndax yow yàlla du la gàccaal
ndax yow muñkat nga. di nga mën a teral jigéen. ndax yow da ngaa mën a teral jigéen. ndax yow da ngaa tabe. ndax yow da ngay joxe li nga am da nga koy bokk ak say bokk. ndax yow ku am ñeewante ku am yërmande nga. yow si jikko yi nga am yàlla du la toroxal mukk bu ragal dara. bu ragal dara yaa rasulallah. yàlla du la toroxal. munoo am jikko yu rafet yàlla di la toroxal yàlla du ko def. ndax yàlla kuy respecté di am kersa di fonk di yërëm di kóllërante moo la ko ëppalee milliards de fois. te moom dafa ànd ak yërmande boo xam ne amul ci nit. moo tax moom du la fekk ngay labi ci jéem a baax yàlla di la humilier du ko def. bu niroog boo dundee lu niroog loolu it xamal ne am na lu muy jariñ am na lu muy jeexit ci yow am na lu muy liggéey ci yow day dañ. ala kulli xaal. day changé. waaw. ndeysaan ci noonu nag la soxna si yàlla ni ko iqra jàngal mu ni ko lu may jàng. mu ni ko bismi rabbika. bismi rabbika. néew ko jàngal sa borom. dañu ko jàngal ci sa turu borom. à travers barkeem yiwam leeram bu sa borom. na la accompagne ci nga jàng yàlla. nga jàng ko à travers la création. nga jàng ko ci ni mu bindee nga jàng ko ci ni mu la bindalee nga jàng ko ci sa passé ak li xam ci sa kanam nga jàng ko ci domaine connaissance yëpp. ndax moom allazi xalaqal insaana min alaqin. léegi mi ngi koy dugal ci thème bi. ni ko gis nga sax moom moo bind nit ci toqantalu ma niyu. iqra kon nag góor gi jàngal waay. ndax sa borom moom ku tedd la. wax bu neex a ngi noonu. jàngal ndax sa borom ku tedd la. jàngal ndax sa borom ku baax la. ku laabir la loolu mooy boo sàkkoo xam ko moom mu xamal la. te dina def ci yow tawfiixu xol dina def ci yow jàmm te ëllëg yow mal xiyaam di nga texe. boo jéemee bëgg lu yàlla dana la bëgg loo boppam te dina la bëgg moom yàlla. boo jéemee bëgg lu yàlla. bu yàggee yàlla bëgg loola boppam. ba pare bëgg la. bëgg la moom waaw. da ngay bëgg lu yàlla. waaw bëgg lu yàlla bañul nga bëgg lu. est-ce que dégg nga. ok xam nga bu doon nit la tey boo ñëwee di ko bëgg lu naa la saa yow jóge moo dara may jéem a bëgg da ngay bëgg lu rek. naan naa la yàlla nag d'accord na nga jéem a bëgg lu parce que ci loolu ngay demee ba bëgg nag dëggantaan parce que effectivement nit boo koy jéem bëgg lu bu yàggee nga bëgg ko. waaw donc c'est important. mu ne ko kon nag xamal ne sa borom moom bëgg ko. ndax moom ku tedd la. maanaam bëgg ko doo ci jëlee pertaange mukk. gañaange rek nga ciy amee. maanaam da nga ciy gañe rek waaye doo ci perte. te moom moo xamal nit xalamal insaana maa lam yaalam moo xamal nit lu mu munul woon xam. nit munul woon xam nu ñuy defaree bombe jaaduwul. munul mën a créer technologie bi mu am jaaduwul. warul mën a defar avion jaaduwul. warul mën a defar ordinateur warul defar robot mën a defar mémoire defar xel. muy denc ci xalaat ak son ak image. xel moo xam ne day denc ci xalaat ak son. ak image. xam nga xelum nit li nga xam lépp son la wala image. maanaam da nga koy dégg xam ne lii laa déggoon wala nga gis ko. xam ne lii laa gisoon. wala nga mu xeeñ la nga xam ne lii moom a xeeñoon. wala nga daj ko sentir ko donc 5 sens yooyu ci la mémoire bi du dugg. mu ne nag moo xamal nit. lu mu munul woon a xam moo tax nit dem ba mën a defar yooyu yëpp mu defar xel. waaye nag kàllaa jaajul. ndax moom nit bi boo ko defaree loolu ba noppi. dafa beew doyloo boppam moom nit bëggatul yàlla soxlaatu ko. Bon, nous n'avons pas besoin d'un Dieu qui fait ceci, la société, nous sommes civilisés, nous n'avons pas besoin de Dieu, nous n'avons pas besoin de vos lois de nangam. Voilà, c'est cette forme de pensée. Moom la l'être humain aujourd'hui di véhiculer jàpp ni ku yeewu la jàpp ni nit la fekk mooy ki gën a dof ci nit ñi mooy ki ci gën a dellu ginnaaw. xaaj njëkka. kon nag ñu daal di dugg nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na seet ci commentaire yi kuy wax naan waxal professeur kañ lay waxtaan ci salaatu ala nabi comme ñu ngi ci yonent bi kay. dina dugg ci salaatu ala nabi. comme ñu ngi ci yonent bi moom wàcc gu ñu yonent bi kon te mënoo waxtaanee yonent bi ba te génn salaatu ala nabi. kon dañuy ñëw ci yonent bi salaat yaa ngi woon ci juddu gi. toppoon nga ñu ko. ñëwoon nañ ba ci waaw toppoon nga ko ba ci iqra juddu gi juddu na ba jot na nubuwa gi. gisante na ak Jibril jox na ko li mu koy jox ba ñibbisiwaat na ci kër gi. ni yaay Khadija zammiluni sama am Cheikh Al Hadji Malick ni wa aba murtaidan mimma yara fazian wa xailan zammiluni tarfaul ghumami sàng leen ma mu sàng ko sëri ci néeg bi yëpp teewul mu naan sàng leen ma
Xadija ne ko nag yow kon li ngay gis sër mënu koo sàng waaye bu dee sër mën na ko sàng li ma la sàng lépp dootoo ko gisati daal di nag kon nañ dem ci Waraxat ibn Nawfal di nijaayu Xadijatu pour wax ko li borom këram gis ci àll ba macha allahu taala foofu ko toll woon barakallahu xam nga xaaj Njaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy ki nga xam ne mooy la meilleur ci li yàlla bind li yàlla bind moo ci gën mooy l'épicentre de la création wallaahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy digg bi mooy noyau bi mooy lumière bi mooy mbaax moom mooy mbaax moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw jàngale mbaax fekkoon na fi ay jikko yu doy waar waaye moo ñëw jàngale dëggi mbaax parce que ñun xamuñu dëggi mbaax baax booba bu jëm mi ngi yam ci ku la jariñ nga jariñ ko ku la jariñul nga ba ko fa koo amal intérêt nga séq ak moom koo bëgg ci moom dara nga defal ko boo rombee alali jàmbur bañ koo laal boobu foofu la loolu moo doon baax waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee daf leen a jàngalaat ni ñu xam ne ndekete musu ñoo xam luy baax waxuma sax baax waaye musuñu sax a xam luy baax jàngal leen mbaaxuk zahir jàngal ñu mbaaxuk baatin mbaaxuk zahir mooy jëf ju rafet ju baax wax ju rafet ju baax di maye sa alal di muñal nit ñi est-ce que dégg nga yi may cité yëpp kay ci mbaaxuk zahir doo nga la bokk di maye sa alal ki la tooñ nga baal ko ku la noonu nga jox ko loxo ko toole dimbali ko ku xuloog yow nga def ñoom jëm jàmm ci moom yëkki sa doole sa xam-xam sa xalaat jox nit ñi gratuitement te xaaloo ci dara loolu lépp mbaaxuk zahir rek la waaw waaye nit tiwagul ci mbaaxuk baatin mooy xalaat bu ñaaw wala jéppi gi ma xaw a jéppi ngóor si ma ragal ci yàlla ba tax ma ne lu tax ma koy jéppi ndax am na melokaan bi ba tax ma jàppee ko ni kii ku waye di la mbaaxuk biir la yi jëf ji may jëf ndax yëguma ci sama xol ni am na lu ma ci bëgg wala yëg naa ci sama bopp ci sama xol waxuma ci fés nga dab sa bopp poñewaat ko foqar ci waat yëg-yëg boobu sànni ci àll ba Allahu akbar bala moo màgg ci yow Allahu akbar bala ngaa yëg sa bopp nga dab sa bopp poñe sa bopp foqati yëg-yëg boobu nga yëg ci sa bopp sànni ci àll ba bala moo màgg ci yow Allahu akbar bala moo màgg ci yow ndax bu màggee ci yow rek ni fël li ci bit waaw moo tax nit da ngay rey say jikko yu négatif ci sa biir xol doo ko reyee bitti doo ko reyee jëf da nga koy rey ci sa biir xol da ngay fexe ba yéene yu ñaaw yi nga supprimer ko xalaat yu ñaaw yi nga supprimer ko coxor gi nay gi nga supprimer ko dëkkee sikkal sa bopp pointé sa bopp baaraam ŋàññ sa bopp xas sa bopp critiquer sa bopp ndax yow li nga war yàlla nit warula ko waaw li nga tooñ yàlla nit tooñu ko li la yàlla muñal mosoo ko muñal kenn waaw te defal na la ci lu ne waaw te da nga dëkk te jéppiwu la merewu la béjjiwu la bàyyiwu la boddiwu la kon boo dee nit melal ni moom lu bon ci jaamam yi yow it melal ni moom ne ko mayit du ma boddi kenn du ma jéppi kenn du ma sànni kenn danaa yërëm yëpp ki bon yéenewu la lu baax iñaan ci yow so bëgg la bon baaxal ci moom lu mu lay wàññi boo ko mënee baaxal ci moom yow taxawu ko dimbali ko ngir yàlla ak jëmmi nit ki mu am te bul xaar ci moom leneen bul soxla ci moom dara bu nga bëgg nit xam ko bu ci soxla waa góor bay boobu ko kenn xam nañ la tam dëmm waaye yow na yàlla xam ne rek da ngaa baax. xam nga sa baay bi Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh bi muy tagg sa sëriñ bi sëñ Babacar dafa ne ko doo bodde doo xaste wallaahi doo ñaawoo ko dox di xuloo wallaahi bal man attaqué nga fat wallaahi boo lekk lu ñaaw nga defal wallaahi kon jukko yooyu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defar si exactement jikko yooyu moo nekkoon ci nit yàlla yooyu moo nekkoon ci Seydi Hadji Malick moo nekkoon ci Serigne Babacar moo nekkoon ci nit yàlla yi nekk ci Sénégal gépp barakallah ci Maam Borom Touba ci Seydina Limamou Laye ci ñëpp jikko yu rafet yooyu ñoom lañ daan ñeewantee liñ daan wujjee gën a baax waaw gën a baax gën a ragal yàlla mag ñi fi nekkoon loolu lañ daan wujjee dooma gët
doo ma gën a gore. ñuy jaayante ngorante ak jaayante mbaax ku ne di jaay sa morom mbaax moo tax aljana lañ doon dund. waaw même bu fekkoon ni benn këllu cere lañ yor aljana la ñuy dund. wallaahi ndax xol yi ñooy naat. xol yi ñooy dund. xol yi ñooy am tawféex. yëg nga ni amuloo looy ragal ci sa morom kenn ku nekk yëg nga ni sa morom mu yow la gën a bëgg ko boppam. wallaahi nit ñëpp imaginer société Sénégal bi. wallaahi bu fekkoon dañoo egg ci nit ñi egg foo xam ne bu fekkoon mën nañ ko. fexe ba nit ñi kenn ku nekk nit ñi ñoo la gën a sa bopp. wallaahi. kenn ku nekk di am naqar ci di xalaat. naka laay def ba nit ñi mucc. naka laay def ba nit ñi am. naka laay def ba dimbali yombalal leen li nga am sa kër bu nit ñi ñëwee nga jox leen lépp toog yoo xiif moo la gënal lépp ñëpp mel noonu. bu boobaa kenn mëntu la sonn parce que kenn ku nekk li ay ñëpp koy bokk. waaw ba pare nag atmosphère bi day neex jaww ji day oyof ngelaw li day sedd day duu day dal xol yi dafay naat nit ñi dañuy yëg tawféex te yàlla day dugal loxoom. yàlla day dugal loxoom. bu baax day participation yàlla moo dàq 1000 milliards. parce que ci tawféex lay wàccee ci xol yi ak dënn yi nit ñi yëg aljanna te fekk ne amuñu reer. waaw wallaay. ñu yëg naataange tawféex liberté fii ci seen xol yu dund te sax yoruñu sax reer. poche dara néew ci. poche dara nekku ci bu boobaa yàlla loxo yàlla bu ci duggee noonu lay mel moom yàlla soxlawul indi ay milliards pour ngeen dund heureux déedéet. pour ngeen dund heureux tawféex lay wàccee ci seen dënn yi. yàlla soxlawul mu xañ leen ay milliards pour ngeen torox ci àddina. déedéet bu ko neexee daf leen di bàyyi ngeen yori milliards kër yu or ku nekk yor sa avion bopp te ngeen dëkkee xat-xatu xol ak tàng ak fitna ak stress ba xëy dee. ba xaru. ba mujj gi da ngay bëgg dee moo lay gën a sa dund gi. moo tax léegi-léegi yonent bi noonu di nga mu gis mujjug jamono ko romb ay armeel ñee ña fa tëdd moo tax rasulullah sallallahu alayhi wasallam jikko yooyu la incarné. mbaax dëgg au vrai sens du terme en profondeur. ci mbaax. ak yar ak kersa gi nekkoon ci moom kersa bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënoo ko imaginer ndax kersa gu mu am. yow boo ko defee lu ñaaw rus na nga xam ni moom xam na ni def ko lu ñaaw. wallaahi dala koy nëbb pour doo ko xam. waaw day def noo xam ni yow xamoo ni moom xam na ko parce que kersa bu ndaw bi nga ci am ci boo xamee ni kii kat lu ñaaw li ma def xam na ko moom buggul loolu buggul nga am kersa googu moo tax est-ce que dégg nga li ma wax. kay waaw ki la def lu bon nga koy nëbb ni ko xam naa lu bon li nga ma def ndax da ngay bañ mu am ci kersa. moo tax nag doo ko wan. yéen di baax. kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Seydi Hadji Malick ne nag jikko yëpp. mbaax yëpp taaru jikko yëpp ci tenxam tegu na ci moom ci loxoom moo ko yore moo koy distribuer moo koy jàngale. mu feeñ ci léppam ala kulli xaal moo tax bi mu ñëwee foofu. mu wàcc ca xeer wa. ñëw soxna si sàng ko mu ni ko zamiloni. sàng ma ndax tiit gi mu tiit dafa def ci moom benn liw. dafa mel ni ku liw. di lox ak peur bi mu àndal xam nga nit bu tiitee mën na ko arrivé parce que Jibril ku ko gis. ci melokaan boobu boo deful ndànk doo tiit da ngay wàcc liggéey. waaw da ngay faatu. waaw keneen ku ko gisoon ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ci melokaan boobu ko gis. da ngay écrasé. ci melokaan boobu ko gis. waaw boo deful ndànk doo tiit da ngay wàcc liggéey fasaasa. sa xol bi ci boppam mooy sote. tëf lay def. moo tax mu ñëw tëdd ni soxna si sàng ma. ñu sàng ko. mu continuer di tiit ci li ko fi dikkal soxna si am xam-xam bu mu xamoon ci ni ñuy def bu fekkee ni li ko topp seytaane la wala malaaka la. ndax comme xam nañ ni nee nañ malaaka bi bu fekkee ni jigéen dafa nekk bàyyi yaramu ay cërëm yenn génn du fa dugg mu dind càngaayam ak musóoram ak yooyu gis ni loolu ñëwatul. waaye bu sàngaatee cër yi rek gis loola apparaître mu xam ni kon kii du seytaane liy ñëw. mu ne ko yaa rasulallah li la dikkal du seytaane. li dikkaloon sa maam Ibrahim. Suleymaan la dikkaloon Daawuda la dikkaloon Muusa la dikkaloon yonent yi fi jaar moo la dikkal. kii ndawal yàlla la. Jibril fekk ko fa mu ñori càngaay la sànni ni ko yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudaththir. jógal nga julli muy naafila mu xëy suba defee ne toog a des ñu fekk fa ni ko yaa ayyuhal mudaththir. yow borom manto bi. xum fanzir. xum fanzir. jógal waare ji. jógal nga waare ji. est-ce que. mu desee ko nag moom rasulillahi mu war a affronter tey jii nit ñi. génn nag pour la première fois ci marché bi waawte nit ñi wax ak ñoom. benn bàjjanam woo ko
ni ko yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii ma la dégg ngay wax waaye fexeel ba bu ci jéem a woo sa baay Abu Jahil bu ci jéem a woo sa baay Aba Lahab bu ci jéem a woo ñoom Abu Sufyaan bu ci jéem a woo diw bu ci jéem a woo diw ndax bu sëy yii ngay wax boo leen ko waxee dinañ indi lay problème de rasulullah ni kon naa jéem a seet neneen nu ma def xalaat feneen fu mu war a dem yàlla ni ko tàmbaleel ci say mbokk wa ansir ashirataka al aqrabi ñu gën a jege ñi la gën a jege sa mbokk yi la gën a jege kon il est obligé mu affronter leen mu dajale gaa yi këram ñi léegi comme wax leen xam na ni ñii bu fi doon tooyee di leen wax yii wax dinañ ko fi indil ay fitna de mu invité leen këram rayal leen gëléem ñu wàjj yàpp yi defar leen ni gaa yi ñëw invité ñëpp ñoom Abu Jahil ak ñoom Abu Sufyaan ak gaa yëpp ñëw toog ñuy lekk ka naan di waxtaan di xaxaat tey Rasulullah toog rek di waaj daal man daal nii nan laa leen ko war a waxee Abu Jahil ni ko waa yow Mamet ñun dañoo yàkkamti yow boo amul yitte it ñun dañoo am yitte yu ñuy dox li ñuy woo dajalee fii dañ bëgg nga wax ñu ko ñu dem ñëpp ni tekk di ko déglu mu ne waaw ndax su ma ne woon am na jëgg gu nekk fii di ñëw di ngeen ko gëm ñu ne ko waaw ndax yow loo ma sox ñu gëm ko ndax yow doo wax lu dul dëgg ñëpp xamee nañ la ko mu ne ndax boo ni woon waa Perse ñi ngi dikk di leen songu si di ngeen ko gëm ñu ne ko waaw yow kay loo wax ñu gëm ko ndax yow xam nañu doo wax mukk lu dul dëgg mu ne kon nag woo naa leen ci baatub yàlla kan ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yéen ñëpp ngeen ànd bàyyi jaamu xërëm ànd jaamu man jaamu yàlla ci diine lislaam Abu Jahil ni bërét ni ko tabban làkka pertange ñeel na la ci sa alal ji ngi jox ak sa yàpp yi ngi jox ak di ñu jéem a bàpp ça ne marche pas de ndekete wax boobu mu ko wax pertange ñeel na la déranger na yàlla ci waxin yàlla ni Jibril demal gannaaw ga mu xaaxtandiku tufli ko yàlla ni Jibril lor woowu mu koy tufli bu mu ko laal de Jibril egsi mel lu ko ràkket tufli ba dellu ni tàyyi ci jëw Abu Jahil ba yàlla ni ko tabbat yadday nii abi lahabin noonu la wàcce woon du woon tabbat yaddaa tabbat yadday waaw bokk na ci li ñuy wax ni presque bu dee benn wala loo xam ne mel na lu ñu xaw a modifié ci alquran aaya boobu la ndax tabbat yadday nii la waxoon mu ne tabbat yaddaa parce que dañ ñaar yëpp benn la te jàngin bi moo xaw a wuute ndax loolu xam naa ni ñoom Hadj Malick Dieng ak ñoom professeur dinañ ñu ko gën a kiyal dinañ ñu ko gën a leeral xam nga sama si Hadj Malick dafa ni amaatuhu xulna fatlub lil jamii wala tad'u aba lahabin zal xiqdi wal kazami ne ko woon ñëpp waaye bu ci boole aba lahab ndax dafa soxor dafa iñaan wallaahi bi mu leen woowee comme ni nga ko waxee nii ba mu nu ko ndax lii moo tax nga ñuy woo waaw sama am alaaji Malick Seydi Hadji Malick ni ama abu lahabin tabban ajaaba lisa tabbat yada nazarat waaw kon tabban gi mu wax yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla indi tabbat ko delloo moom la ko yàlla delloo yàlla ni ko déedéet du moom moo perte tabban làkka la ko wax yàlla ni tabbat yadday ni abi lahabin abu lahab ni ko man de am naa alal ba noppi déggam waaw li mu gis mooy am naa alal ba noppi mu ne ko nag ak la nga woo ma loolu lépp sax day faf dem yoonam mu ne waay déet waay am naa ay doom mu ne ko sa doom yi sax faf di nga teqali ko ñu dañ la jàkk jabar ji ne waddet bëgg a wax ñu boole ko ci waaw wa amratu xamalatul xatt bi fii jiidihaa ñoom ñëpp xablun ci genn câble benn buum rek lañ leen di likkee moo tax moom ba ni ñu génne àdduna dugguñu ci lislaam xam nga yeneen mag ña fa nekkoon ñëpp te xawoon na saay-saay mujj nañoo dugg ñoom ñëpp ci lislaam ñëw waaw mais c'est dommage que yàlla xas na ko ba prononcé moom mu ñëw dañ ko punir maanaam yàlla xas na ko ba prononcé poussé na ko ci waxin rek poussé na yàlla ba faf yàlla prononcé ni ko yow moom jaanama nga jëm waaw kon donc ak lu mën a xew moom dootul changé te moom moo def loolu moo ko causé dafa bokk ci ñi yàlla kaste seen xol xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawa moo tax moom noonu la def
hostilité yi tàmbali nag biir Màkka ku coow li tàmbali biir Màkka jàppal Muhammad bàyyil Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu xëyee nekk ci ay activité am bu ngoon jotee mu taxaw ci pénc ma di waaraate taxaw ci keru Kaaba ga léeg-léeg bu ñëwee bu xëyee suba teel génn këram boori yoor xam nga boobu keru Kaaba gi moo nekkoon garam place fa la gars yi ñëw Abu Jaahil ñëw Abu Lahab ku ne fa ngay jaaxaan seeni piliyaan tegaloo nii ñu indi leen fa lekk yi ñuy lekk ak naan di yëy seeni raisin di noos di xàqataay ci wetu xërëm yi tiim leen nit waxtaan wi di jolli fa lañ daan jàpp njaax Rasulullah bu ñëwee moom it Kaaba gi kenn moomu ko nag moom it am na ci sañ-sañ am na ci droit bu xëyee ñëw fekk leen ci biir keru Kaaba gi di ki ne assalaamu aleykum kenn du ko fay ndax léegi gars yi noonu nañ ko mu taxaw fële ni allahu akbar daal di kàbbar julli ñaari rakkaam sëlmal jóg dem yoonam beneen bis Abu Jaahil ñëw gars yi ni ko sa waa ji de boo gisoon li muy def moom daal bu ñëwee fii lay taxaw kàbbar fële naan day julli ñaari rakka Abu Jaahil neen yéen a lekk sarax man de bu ma ko fekkoon mu sëgg foofu damay ñëw rek joggi ci loos bi am ñu xamal Rasulullah ni ko bul dem ndax Abu Jaahil nee na boo fu su jotee sa loos wi lay joggi Rasulullah bàyyi ba heure ba jotaat Abu Jaahil nga fa ak ñëpp mu génn dikkaat ñi leen assalaamu aleykum daal di taxaw kàbbaraat daal di ñëw sujjóot ci suuf Abu Jaahil ñëpp a ngoo xool mu ne bërit fi mu jógoon ñaadami dox jëm ci moom jekk-jekk rek ni xiic freiné taxaw ni xaaj ji benn place jekki lonk marche arrière di arrièreaat ba fu mu jóge woon di det toog gars yi ni waaw mu paree jóg mu ne asalaamaaleykum moom Rasulullah jóg dem yoonam gars yi song ko ni ko sëñ bi yow lii nu mu demee nii lu xew yow waa ji li nga ci waxoon bi ngay ñëw bu jub ko mun leen da ngeen a gisul li ma gis bi ma ñëwee bu jub ko pax mi dox sama diggoon fossé bi nekk sama diggante ak moom xóotaay bi kenn mun laa wax fa mu yem te lépp safara la su ma doon jéggiwaat benn tànk rek di daanu ci biir benn tànk su ma ko doon yëngalaat rek ci biir laa jëm Allahu akbar gars yi dem Rasulullahi nekk noonu commencé woote ba góor gi woo ko Abu Talib comme mooy way juram ni ko yaa rasulal yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow lii nga yëkkati coow la lay jural rek ak ay fitna doom ma tee ngaa teg lii te nga bàyyi sa yi mu ne ko bàyyi man de boo yëkkati woon jant bi teg ko sama loxo nday jooy jël weeru teg sama loxo càmmoñ du ma ko bàyyi mag ñi dikk ni ko doom bu fekkee ni da ngaa bëgg xaalis nga wax ñu may la ñu dimbali la te nga bàyyi sunu yàlla yi ngay ŋàññe ka critiquer bu fekkee ni da ngaa soxla soxna ñu utal la soxna may la alal lépp loo bëgg ñu defal la ko te nga bàyyi sa yi mu leen wax dëgg yàlla lii mission la bu ngeen ma doon jox alalu àdduna ak li ci biir it du tax ma bàkko de mais nag Abdul Muttalib mi ngi koy protéger mi ngi protéger Rasulullah moo tax lu bari ñeme wuñ ko koo def Aba Talib lu bari ñeme wuñ ko koo def danañ ko ŋàññi waaye nag góor gi dañ ko respecté parce que ko jox cër da ko bëggoon parce que da ko bëggoon lool sax xam nga yar ko daan jël bool dugal ci ron lalam bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di nekk xale bu ma saan teg ndab waa këram di lekk ñu tibbal ko boolam moom Abu Talib da koy dugal ci ron lal ki bu ñu paree mu woo ko ni ko Muhammad kaay ba mu ñëw moom kese ci biir néeg mu génnee bool bi jox ko ni ko ayca ndeysaan parce que gis na ni moom kat du buuxante du xëccoo du jiiroo mu gis ni kon presque du lekk bu toogee ci ndab mu xaw a am ngër-ngër da leen koy bàyyee ndeysaan bu yoroon mburu nga soxla ko nga ne ko may ma ci mu jox la lépp ndeysaan xam nga kooku bu yàggee bu dëkkee ab ay ñangee na ki ndóoyeen xam nga kooku ab faaleen la rek bu dëkk ci biir ñangee na ki ndóoyeen ak ki ngayeen du baax ci moom du baax ci moom xiif dana ko rey parce que lu mu yor ñu xëccoo ko ak moom mu nekk ci loolu ba xëy nag góor ga génn àddina hostilité yi nag tàmbali coow li jub biir Makka waaye nag nit ñi commencé di adhéré waaye Abu Bakrin Sadiq mi nga xam ni moom léppam la ñu ngi ànd guddeeg bëccëg Abu Bakrin Sadiq mi ngi ànd ak moom niir di ñëw waaye duggagul ci lislaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko waaye Abu Bakar day dem ak ñëw rek day ñëw kër yonent bi toog ba mu yàgg mu dem
bu demee tuuti day dellu siwaat ñëw ci moom toog ba mu yàgg mu dem bu demee tuuti day dellu siwaat Rasulullah ni ko Abu Bakr lan moo tax baagante bi mu ne ko cofeel gu ma am ci yow rek mu ne ko waaw lan ngay xaar ci dugg ci lislaam mu ne ko ab yonent kat day indi preuve mu'jiza boo xamante ni si ci la ñuy mën a basé wu pour mën a gëm ni kon kii du nitu kese am na leen lu mu rax mu ne ko waa Abu Bakr yow li nga am jotul preuve mu ne ko lan mu ne ko benn bis bi nga géntee weer wi wàcc sa biir kër nga dem laaj ko benn labbe mu la dina am benn yonent buy ñëw ci mujj jamono boo xam ne sa àndandoo lay doon Abu Bakr ni ko ashhadu an laa ilaha illallah parce que loolu mos ko nettali benn doomu waaw kon li ko xamal xam na ni kon moom la xam na ni moom la waaw mu xam ne li ko wax moom la Ali Abi Talib bu la neexee nga ni moom daa judd rek gëm maanaam bi yonent bi 8 ans la am biñ koy jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon donc kooku yonent bi yar ko moom mu bëgg ko topp mooy sël ki nga xam ne ci moo tax moom musul gëm benn xërëm musul sujjootal xërëm Ali Abi Talib mooy koo xam ne ci saaba yi mus ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm nag dëgg yàlla waaye moom musta sujjootal xërëm yàlla rek la mas a gëm topp ci ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn nit ñi commencé di dugg ci diine ba mujj gi mu am benn nombre bu ndaw waaye nag fitna la tàmbali ñu commencé di leen teg ay coono di leen teg ay fitna ñoom jullit yi fa nekk ñu ne léegi waa ji ni ñu koy def mooy nañ ko embargo ba metti na bu ko kenn jaay bu kenn jënd ci moom waaye xam nga boo bokkee ci clan ak li ñuy xaw a kii yëpp seen mbokk la nag waa Xuraysin duñ ko xaw a seetaan waaye mujj gi nag bi mu demee ba tar ñu embargo ko ñu bind këyit taf ca Kaaba ga daal ni bu kenn jënd ak ñi gëm bu leen kenn jaay bu kenn jënd ci ñoom dara dañ leen wàcc noonu rek ñuy souffrir gars yi commencé xaw a sonn lool mujj gi nag ay mbokki boppam mënatuñ ko supporter ñu dañ ca embargo ba mbokki boppam yi sës ci moom ñu dañ ca embargo bi ñoom parce que lii bu continuer tamit ñu mënoo xool seen mbokk xiif di ko rey dëgg parce que tout simplement am na lu muy woote loo xam ne gëmu leen ko ñu nekk ci loolu ñu dem ba mujj gi coono bi metti ci seen kaw yonent bi ni kon léegi ni ñuy def mooy nañ jéem a xool lu ñuy def ndax torture yi ak rey yi mi ngi bëgg a bare ndax ñi dañoo gëm ñu ni kon li ñuy def mooy am na benn buur bu nekk ca Habasha ca Éthiopie ñoom day seen dëkk ñu koy wax Najaasi ñoom day seen dëkk démocratie la bu la neexee nga tuddee ko noonu kenn du fa tooñ kenn du fa tooñ kenn kenn du tere kenn benn diine kenn du forcer kenn benn diine bu neex waaye gëmal yaa xam parce que moom mi ko jiite gëm na diine Isa ibn Mariam waaye nag imposé wul kenn benn diine d'accord ay prêtre am nekk fa ñu ne kon nañ leen fexe ñu jël gars yi traversé leen mer Rouge boobu pour ñu dem ci versant ñëw Afrique gis nga Afrique moo njëkk a accueillir jullit yi ci àddina Afrique moo protégé jullit yi bi ñu néewee doole ci àddina Afrique moo nekkoon seul pays démocratie ci jamono boobu boo xam ni la démocratie est permis africain dafa mas a nekk ku tolérant africain dafa mas a nekk ku tolérant boo xoolee africains yi da gis dañuy tolérant ak lu ñu mën a wax Europe tubaab yi ñoo ñu rey nangam mais terewul dañu leen tolérant dañ leen di accepter dañ leen di yaatal suñuy bunt en réalité ñu sénégalais ñu ci bare même bu ñuy wax nii tubaab yi nangam nanguwuñ seen xol tubaab di ñëw ci seen dëkk di fi souffrir déedéet sénégalais yëpp même koo ci gis muy wax nii sax tubaab yi nangam wallaay maa la wax loolu buggul tubaab ñëw réewam di fi sonn wallaay bu sañoon ku ñëw ci Sénégal da ngay am mbégte da ngay kontaan da ngay dund da ngay heureux da ngay libre loolu ñun suñu deret la nekk ñu nit ku ñuul kon daal ñun lu ñuy doyee yonent soxlawul yàlla di yónni nit ku ñuul ndax nit ñu ñuul yi amuñu jikko yu négatif seen jikko rafet na li leen dese mooy message bi ku leen ko li ñu accepté ko li leen soxla mooy message bi rek ku leen ko indil ñoom ñu gis ko muy dëgg ñu nangu ko jël ko topp donc ñoom amuñu problème nit ñi ñuul ñi démocrate nañ déjà nit ñi ñuul ñi nanguwuñu injustice ci booba injustice nanguwuñ ko dañ koy bañ moo waral loola moo tax Najaasi protéger leen malgré ñoom gëmuñu yonent bi mu gëm
terewul pourtant mu protéger leen parce que injustice bi la d'accordul. xam nga li nga wax léegi ci Afrique si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul li mu daj ci loxo tubaab bi. mais bi mu ñëwee. dafa ni yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin. daal ni irham jami al wara. yaa xaadi an radaa. ñëpp la jéggal ñëpp yow yàlla. waaw nekku fa di fayante defu leen noonu bañu leen moom Xaadim Rasul. wallaay. defu leen noonu bañu leen parce que ëpp na loolu dënnam xajoo na ko. am nag yaatuk dënn mën a jéggal sa noon mooy li ma la doon wax sànq ci mbaax. ci mbaax googu. nga xam ne même sa noon bi lay fexeel lu bon yow nga yéene ko lu baax jël teraanga jox ko dem. lu mu lay wàññi. da lay yokk rek. donc ñun Afrique noonu lañ meloon. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni kon nañ leen jéem a jël ñu yóbbu leen foofu rawale leen fa. ndax torture yeeg massacre yi métti na ci ñoom. ndeysaan. ñu yab leen ca gaal ga nee nañ 80 personnes lañ. 81 personnes lañ. ñu yab 80 personnes. nombre bu bizarre la. 80. xam nga gaalug nu wax 80 personnes ñoo ci yéegoon. Rasulullah bi ñuy dem ci Xabasa 80 personnes la ñu. wala boog 81. parce que dafay mel ni ngay dégg yooyu. waaye 80 personnes ci calcul scientifique mooy masse bi nga xam ne ñoo mën a créer peuple. maanaam boo bëggoon créer benn dëkk bu mag il te faudra 80 personnes. am les 2 tiers peut-être nekk ay jigéen 1 tiers bi nekk ay góor. bu boobaa am nañ chance infertilité ak feebar yiy dee ak yëpp bu ñu ko ci calculer daal mooy nombre bi nga xam ne boo ko amee mën nañu am continuer di am ay doom ba mu nekk am réew. donc mooy nombre bi nga xam ne moo mën a jur réew wala moo mën a jur dëkk. 80 personnes. bu dul loolu am na ay possibilités mu échouer maanaam nombre loolu nag c'est des calculs scientifiques yoo xamante ni si c'est un peu complexe. parce que dañuy jël en compte beaucoup de choses beaucoup de détails. 80 personnes boo leen yóbbuwoon fële kële jaan maat na ko dee na kële mënut a am doom ku jigéen kële mënut a am doom kële accident dara na ko rey na ko. kële nangam kële am na doom waaye doom ja dee na c'est-à-dire yooyu yëpp boo ko calculer. ak lu mën a xew. dañu gëm ne ci biir 80 personnes dina ci am ñoo xam ñoom dinañ am ay doom ñu am ay sët. moo tax mooy nombre bi mais nombre yi ci des yëpp boo ko jëlee rek day am problème 80 personnes yooyu ñoo wàcc Xabasha. ñëw ci Najaasi yu. fekk fa Najaasi ak ay prêtre. ñu ne cëpp ci dëkk bi ñëw. dikk ni ko ñun kat dañoo gëm ab yonent ci lañ leen dàqee ñu ñëw làqatu ci dëkk ba waa Màkka yëg ni. gaa yi dem nañ ñu yónni ay nit jox leen ay trésor parce que buur boo ko joxee xaalis rek loo ko wax dina mën a jubóog yow. li ci ëpp. ñu jox ko alal ju bari di ko nag dafa am ay rebelle yu daw ñëw foofu. làqu ci yow. làqutu foofu ci yow. loolu lañ bëgg nga delloo ñu leen lii nag ñoo la ko jox. nangam. mu ne ana rebelle yi lu ñu def ñu indi gaa yi. ñu taxaw. ndeysaan. ñi ñu yónni ñi ngi toog prêtre nasaraan yi ñi ngi toog juif yi yahudi yi ñi ngi toog. ñu ne leen yéen lu leen fi doon seen tànk ñu ne ko ñun kat sunub yonent yàlla dafa yónni si ñun yonent bi sant ñu jaamu yàlla te bàyyi jaamu xërëm. bàyyi gi ñu bàyyi jaamu xërëm ñu dootuñu jéglu seen xërëm yi yàlla la ñuy jaamu moo leen metti ñu téye ñu di ñu toroxal di ñu rey ci la ñu dawee nag ñu déggee yow sa dëkk bii ku fi ñëw am nga liberté. dëkku démocratie la kenn du fi imposer kenn diine kenn du fi tere kenn diine. gaa yi ni leen ñii waxuñu dëgg dañuy ay rebelle lañu dañuy xeex la mag ñi gëmoon dañuy weddi suñu xërëm yi jël jenn waaju fa nekk rek xëy rek benn créé leen benn yàlla ni moom mooy yàlla. coow li jëm kaw. Najaas ni leen waaw yéen ngeen ni da ngeen a amub yonent ñu ne ko waaw donc il est curieux. il veut comprendre. mu leen seen yonent boobu ndax dafa am téere ñu ne ko am na téere kay am na alxuraan waaw. mu ndax du ngeen ci jàng tuuti ci alxuraan ja ñu xool ba xam li muy wax mu indi leen benn partie ci sourate Maryam. naka la ko jàng rek nga gis ndeysaan seen kii yahut yi comment di prêtre nasaraan yi. commencé am lu ñuy yëg. seen rango yi commencé sotteeku.
waaye juif yi fi ñu toog ñoom ñu ngi ni kocc-koccëral ndeysaan toqaluñu benn rangoñ ñu toog noonu ñu jàng ko gars yi buur bi jóg taxaw yow avancé ñu ni ko gis nga bi ñu ñëwee di ko nuyu déjà bi ñu dikkee di ko nuyu dañuy asalaamaaleykum ni nii rek te normalement buur bi boo koy nuyu da ngay rukkoo da ngay xaw a sëgg da ngay rukkoo incliné wu carrément da ngay rukkoo carrément loolu la ñu nuyoo buur bi ñoom bi ñu ñëwee defuñu ko lànk gars yi ni leen gis nga li ñu leen di wax ñu ngi gis nga seen jikko yi nanguwuñ la sax nuyu jox la cër bi nga moom respecté la nuyu la mu leen yéen lan moo tere ngeen sujjootal ma comme ni ma ko ñëpp di defale ñu ne ko ñun kot suñu yonent bi def ñu wax nii bu ñu sujjootal kenn ku dul yàlla rek la ñuy sujjootal du ñu sujjootal keneen du ñu sujjootal jant du ñu sujjootal weer du ñu sujjootal xeer du ñu sujjootal aw tund ah buur bi malgré tout ça li ma neex ci africain mais da ngay gis ni malgré tout ça mi ngi resté quand même honnête et ouvert nangul leen seen ngëm-ngëm nit ku ñuul rek je dis pas nit ku ñuul rek moo ko mën waaye nit ku ñuul en tout cas bu la neexee nga vanté wu ni moo njëkk mën loolu ka accepté loolu te am puissance nekk première puissance mondiale instant boobu mooy première puissance mondiale maanaam àddina bi yëpp ñoo ci man boobu Éthiopie moo mën ci àddina bi waaye terewul malgré ak nguur gi mu nangu loolu bi gaa yi jàngee surtout Mariam bi mu dikk ni leen yéen day suñu diggante yéen ak ñun weesuwul rëdd wi ni gaa yi mën ngeen a jël seeni alal ak ngeen delloo ñii bu ngeen ma doon jox milliards yi wurus du ma leen ko delloo de du ma leen weccoo ni nekk nañ ci dëkk bi na mu leen neexee en toute liberté ci seen jàmm gaa yi tasaaroo ndeysaan yuuxoo kontaan ndeysaan ñële ñibbeeg seen frustration ak seen naqar waaye yonent bi nag moom kenn mënu ci moom dara sallallahu alayhi wa sallam ndax moom yàllaa koy protégé yàllaa ni ko maa lay protégé ci nit ñi mu nekk Bilal gars yi di dugg ci lislaam di dugg ci biir lislaam ba Bilal ni mu ñëwee dugg ci lislaam fekk na boobu Bilal jaam la jaamub Abu Jahil la waaye moom mu dégg yonent bi gëm ko xëy benn bis rek naan xul wallahu ahad ñu ne ko di nga bàyyi li ngay wax de mu ne du ko bàyyi de ñu koy dóor teg ko ci naaju tàng wi di ko torturer pour bëgg mu bàyyi ixlaas boobu muy jàng allahu ahad rek affaire bi yonent bi gis ko mu metti ko lool mu dikk ni Abu Bakrin man dey jaamub yàlla bii muy Bilal ni ñu koy def metti na ma de te mënu ci dara te Bilal bakkanam la teg dee rek waaye du ko ba dóor nañu ba muy bëgg a dee teg ci naaj wi teg ay mu lànk dee rek waaye du ba wallaahi allahu ahad rek wallaahi Abu Bakrin Saddiq jóg mu ngi yor alalam ëmb xaalis bu bare ñëw dikk ni Abu Jahil dama bëgg nga wax sa jaam bi jaamu bi yàlla bi nga bàyyi ko li nga koy def nii metti na mu ne ko duma ko ba li fekk mi ngi gëm seen waajooju mu ne ko tee nga ma koo jaay teg ma koo jaay ma ko waaw maanaam tey jii bu jaam bi doon jar 1000 francs mu ne ko 50 000 fekk 1000 francs rek la war a jar exemple mu ne ko 50 000 laa koy jaayee Aboubacar Saddiq génne ëmb xaalis bi teg ni ko konteel mu compté ba mu mat mu ëmbutee ni ko jëlal mu yenu yóbbu mu takkaat la ci des aw rek Abu Jahil xàqataay daal di ree keex Aboubacar ni ko looy ree mu ni ko nax yi ma la nax ni ko kii ba ma joxoon 50 francs sax ma jox la ko soxlaatuma ko ma laaj la ci 50 000 nga jox ma ko nax yi ma la nax moom laay ree laay xamul li xew Aboubacar moom it daal di xàqataay reetaan mu ni ko looy ree mu ni ko mayit nax yi ma la nax ndax kii boo ma laajoon sama alal yëpp ma jox la ko nga may laaj 50 000 ni ko boo ma laajoon sama alal yëpp ma jox la ko wallaay ndeysaan kenn ku nekk dem ci sa nax sa morom ci sa naxuk morom wallaay ndeysaan noonu la Bilal duggee ci lislaam gars yi nag ni waa ji affaire bi mi ngi jël ampleur mi ngi bëgg a bare gars yaa ngi gëm di dugg il faut que ñu arrêté ko ci lañ soog a wootee nag seen réunion ba
ñu woote réunion ba ci kër Abu Jaahil ndeysaan teg plan nan la ñu war a def ba sepp ba teqalikoo ak waa ji ndeysaan gaa yi dajaloo guddi ga Iblis ni jomet nekk génn góor gu mag dikk ni asalaamaaleykum daal di dugg astafurlah asalaamaaleykum Iblis du ko wax kenn waxin la rek mbaa jàmm ngeen di dugg ci biir ne mbaa jàmm ngeen ngeenam ñëw toog ni leen dégg naa waxtaan wi ngeen bëgg rek yëg naa ko man seen ngóor soosu ba dama cee am xalaat ak pexe ni leen lu ngeen xalaat kenn ki ni ko waaye man daal li ma gis mooy nañ ko tëj kaso Iblis ni ko loolu baaxul bàyyil yow la wax këni ni ko man daal li ma gis mooy nañ ko génnee dëkk bi mu ne ko baaxul bàyyil yow loo wax waaye kii kay nañ ko embargo mu ne ko baaxul bàyyil yooyu yëpp baaxul ñu ni ko góor gi loo xalaat mu ne da ngeen di jël fanweeri waxambaane jox leen yàpp gëléem ñu reer ba suur jox leen sàngara ñu naan ba màndi ñu daas seeni jaasi ba mu ñëw ñu tëru ko toogaanu ko bu fajaree bu jógee comme fajar day jóg génn bu génnee rek na jaasi yi dalandoo ci kawam ba mu tëdd bu ko defee ñu tasaaroo